mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci gox yi fasantikoo gépp di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Sëñ Touba. di ndokkeel waa kër Sëñ Massamba Mbacké yi nga xam ne tey la màggalug Sëriñ Massamba sunu waa ji Sëriñ Bàcc Massamba ma nga foofa ca màggal ga xam naa du jàkk buñ demee ba ca kanam danañ ànd ak moom incha allah bu ko defee sëñ Bay ñoo ngi lay siyaara bu baax a baax a baax. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim salli ala hadiyati lilahi wal urwati lwusqa siratillahi wa nicmatillahi wa sallim sarmada wal ali wassaxbi wa saayi ahmada waqi jamia almuslimina ya xafiz wa minni yaqbal fikrati ma allafiz awsil salaamayka li abdika almuqim muhammadin wa huwa siratu almustaqim waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida barke borom Tuuba. bokki jullit yi bokki taalibe yi yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp seen rajo bii di Océan FM 98.7 kàddu gi di bàyyi ko fii ci Jodida noo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi jiital ci nuyoo yeeg ziyaar yi saaxibul fadila alxalifatu cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ko ñaanal yàlla sunu boroom yàggal ko te defal ko ak wér. amiin. ba mu mottali yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal xaadimu rasuul. ànd ko ak njabootuk sëñ Tuubaa gi ak taalibey sëriñ Tuubaa yi waaye ak képp koo xam ne nii yàlla def sëriñ bi neex na la. noo ngi nuyu bu baax kilifa ak barab bi di jëwriñi sëriñ bi ci diiwaanu Ndakaaru ak li ko wër muy jëwriñ alxaaji Mbakki yu di ko ñaanal sunu boroom sàmm ko te defal ko tawfiq. amiin. waaye noonu it lañuy nuyoo tey ziyaara suñu directeur sëñ Abdoulahi Diop ndongo yi di ko ñaanal sunu boroom sàmm ko te defal ko tawfiq. amiin. yóbbaale ci seen nuyoo boobu ak seen ziyaar boobu mbooleem bokki rajo Océan FM ñiy àddu ci kàddu yi ak ñiy déglu ci barab yi fasantikoo yi ku mu ci noo ngi lay fekk fa nga nekk di la jox sab nuyoo ak sab ziyaara di ñëw ci studio Cheikh Ibrahima Fall bi nu baaxoo àddoo sunu jataay bii ñu tuddee xidmatul xadiim ànd ko ak sunu bokk yu baax yi di sëriñ Cheikh ñàkk ci ak sëriñ Bàcc Massamba. jërëjëf. sëriñ Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di la ziyaara di la wax ne namoon naa la lool nag. man nag xamu nu mu doon waaye Cheikh nag danga maa góndi man daal ma amee fan gisuma la ni ma lay nammi loolu nag xam naa ne ñàkkut de sëñ bi lañ ma dañoo jëkku sëñ bi. mbaa yaay numéro yi ci fans yi. tey ni nga ñëw sama kër est-ce que miine woo ma sax xëpp fa dara rek. dafa ma nekk rek sama xam bi day ne ci yow. mën naa ne de. dinaa la wutale bis saa yi bu la neexee ñëw moom day dakk. ëpp naa def di. waaw yooyu moom dina jaar ci sa pis rek. ëpp naa def sëñ bi. waaw jékki-jékki daal ñëw kër ga wax dëgg yàlla. yii damay bañ nga miine ma maanaam jékki-jékki rek def loolu moom daanaka maa fi ne waaye Cheikh ko moom. ndokk ba sëñ bàcc new fi ndax xam naa ne bu fi newoon moom. tey nag moom daw gi mu daw daa ñor moom. tey moom dañoo farata la. waaw tey moom daw na dugg Daaru Karim tey nag daa xewle. waaw. Sëñ Massamba nag ni mu ko fonki. wax na dëgg de. keroog Touba TV plateau bi ñu doon def noonu. ñëw def garam boobu bu baax toog kanam nag. est-ce que yi.
nga xam ne léeg-léeg sax may présenté émission fàtte kenn mu envoyé ma message sëñ diw nga xam ne boo ko sëñ ma sàmm ñëpp la maîtriser ba ci soxna yi. wan na ni la fii moom ma ak. waaw keroog nag wan na ma nag ni ma fii moom du kër sëñ Balla Thioro keroog moom yooyu la ma doon jaay rek. wax na dëgg rek. nga xam naa ne ma ko defoon kër sëñ Balla nag ba tey mënagu koo fàtte. waaw loolu de moom du ko gaaw fàtte de bu soobee la. sax moo tax sax déw ma Daaru Karim ndax nooy moytu. mbaa da ngay bañ mu. waaw noo ngi koy ziar bu baax jëmbut dina mën a ànd ak ñun ci jataay bi ci kanam. incha allah ndax ñoom yaakaar naa seen cérémonie ren bi dañ ko def takkusaan ren. dañ ko daan def màggal ba ci suba gi. waaye bu ma juumut dañ koo toxal ci bisum màggal gi keroog ci plateau bi ma leen doon dalal fii Touba TV. daa mel ni dégg naa ñuy jàllale lu mel noonu. moo tax dinañ jéem a jokkoo sëñ Bàcc Baye Assane Mesere. tey boobu ko jox. waaw Baye Assane Mesere. waaw mi ngi ci terrain bi dinañ ko jéem a jot. bu ko defee mu wax ju la xew foofu. tey de li muy tayal dana doon reporter par force. waaw tey reporter la tey moom ab Baye Assane Mesere lay doon tey moom ba émission bi jeex Baye Assane la tudd. mbaa Baye Cheikh Ndaw. Baye Cheikh Ndaw day kii mu ko jox ko Baye Assane rek. Baye Assane Mesere. moom tey ay xisaam kenn du ko segg lu mu indi baax la. ah lu mu indi lu wér la. waaw lu mu indi rek nu ne ko sadaxta. waaw rek. ñu koy ziar bu baax. macha allah te di ko ndokkeel. te di ko ñaanal itam. ndeysaan. di ñaan itam nag suñ Cheikh. suñ borom def ci réew mi jàmm. amiin barki Sëñ Tuubaa waaw loolu de mën naa ñaan moom. yaakaar naa réew mi ittewoo na ko. waaw. ci guddi yi mu toll ak guddi yi mu dëkkmal. nga xam ne daanaka kenn ku nekk sax da lay woo sëñ bi mbaa yéen a ngi ñaan nangam. ndeysaan. ni ngay jékki-jékki nag yëg ne nit ñi nag seen fit yi dem na. nañuy ñaan ci barkeb sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. ak xaadimam ba. lépp rek dal di am ak dal am ak jàmm. amiin barki Sëñ Tuubaa. te ak déggoo am ci. yonent bi nga xam ne daal Sëñ Tuubaa newoon na bi jaahihi faaza bil gufraani aadamu min baadin xibaati min inhaarin wa jannaati. aadama moom xam na darajaay yonent bi. ndeysaan. ndax boo ko yàlla sàkkee dugal ko àjjana ne ko nag àjjana ngoog. waaw. lépp a ngoog. waaye garab géer nag ma ko fi baal. waaw. iblis dafi pexe ba lekk loo ko garab ga maa nahaakuma rabbukuma an tilkuma sajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. allahu akbar. xam nga boobu aadama bi mu nekkee àjjana. fi ne àjjana boroom xam-xam yi dañoo wutee ci fu mu ne. ñii dañ ne mi nga juróom-ñaareel bi asamaan ñii ne mi ngi juróom-ñaareel bi suuf. coow nañ ci coow yu bari. jumhur bi nag day mel ni majorité bi nag ñoom ci asamaan si lañ saxal. allahu akbar. ndax. ahbit ji yàlla wax aadama bi mu ko teree garab gi mu lekk garab gi mu ne ko wàccal. ahbitu ak ahbita yooyu. terme boobu yàlla utilisé nga xam ne mel ni ku ne ko wàccal. moom moo tax ñu ne ko kon daaneen ci kaw wàcc ci kaw asamaan laa jënne ñu ne déet ahbitoo bi moom yàlla wax naa ak moom sax wax naa ak Nuux ci même terme bi te Nuux a ngeen ci kaw suuf. xam ne boroom xam-xam yi coow nañ ci. waaw. waaye ba Adama lekkee garab ga daal. ca la problème ba tàmbali. waaw yàlla nag daan na ko àcc. léegi nag wàcc leen ci kaw suuf. waaw. coow yeeg yëpp tàmbali Adama di tuub bàkkaar bi di jooy di def lu ne. ndeysaan. ba yàgg mu ne tekk am xelam ne yar ci ne man de àjjana. baa fa nekkee. daanaa gis kuddu yi. buñ ci bindee laa ilaaha illallahu ba noppi. dañ ciy teg muhammadu rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. bunt yee tam bunt boo gis ca kaw bunt ba bu laa ilaaha illallah yi jàllee muhammadu rasulullah lañ ciy teg. daan yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ca darajaay kookee yàlla na ko foo ko xamee. mu ne ko damaa gis àjjana kat sa tur wu sell wii. saay bu jàllee nga jël turam wa toftal ci. ma xam ne ki nga doon koo mën a jël saw tur lëkkale kooku turam fonk nga ko. yàlla ne ko waaw kooku rek nag laa sopp lu ma bind moo tax jéggal naa la ca dara jaam. sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ne bi jaahihi faada bil xufraani aadamu min. waaw. baadin xibaati min inhaarin wa jannaat. min anhaarin wa jannaat. wala ko wax. aadama daal ba mu buuree ca àjjana yaag sawnda yaag ya fa nekk yépp di tuub. bàkkar ba yàlla nga ko tuubalee jéggal ko ci darajay sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ndax cala yem. mu ne déedéet noo xam na sunu waa ji. wala ko wax.
najaa bihi llaahu nuuxan fi safinatihi wa siina yaquba amma asbatu ka ama nuux kat kenn ku ne xam na ne ba ko nitam ña sonalee fa labisa fihim alfa sanatin illa xamsina aman juróom junni at yu manqué juróom fukk la woo aw nitam ñu lànk ñu néew gëm nuux jàkkaarloog sama boroomam ne ko rabbi inni daawtu xawmi laylan wa nahaaran falam tazidhum duaai illa firaar woote naa guddi woote naa bëccëg woote bi amul benn effet daa mel ne leen may daw sax nag daan ko li ma jaaxal mooy wa inni kullama daawtuhum li taxfira lahum jaalu asaabiahum fi aadaanihim wastaxsaw siyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaaran waaye yàlla man li ma jaaxal mooy ñu aw nit ñooñ dama leen di woo jëme leen ci seen boroom saaye bu ma leen wooyee bëgg leen a jéggulul yàlla gindi leen dañuy jël seeni baaraam sakk seeni nopp seex seeni yére nga xam ne lànk ne duñ wax lànk ne duñ dégg daal ne nuur ca lañ nekk nag rëy rëy lu gu rëy jooytu boroomam ba pare nag daal ne ko nag gis nga nag rabbi laa tazar ala al ardi min al kaafirina dayyaaran bu fi bàyyi kenn ci kaw suuf ñoom yéefar yi innaka in tasarhum yudillu xibaadaka boo leen fi bàyyee dinañ sànk jaam ñi de maa la ko wax wala yalidu illa fajiran kafaaran ab saay-saay mënta jur lu may ab kàccoor ay moykat yi yàlla ay weddikat yi yàlla lan fi jur alagal ñëpp yàlla ne ko demal liggéey gaal baal wax ci nuuxa jëkk def ministre waaw gaal ministre la ndax bant la waaw maa la ko wax noox moo jëkk nekk ministre kon xanaa ni gaal bindoo moom moo ko inventé moo ko créé waaw moo ko créé jëkk jël bant liggéey ci lu mel noonu léegi bi mu liggéeyee gaal gi nag ba noppi nag suñu borom ne ko udxul fiihaa min kulli zawjayni isnayni lu mu mën di doon nag ci liy dund dugal ci góor ak jigéen muy mala yi muy rab yi lu mu mën di doon na góor dugg jigéen dugg bu ci ne daal na peer dugg waaw mu dugal yépp boroom xam-xam yi boo demee ci téere bu mel ni Badaa'u Zuhuur fi Waqaa'i Duhuur dafa wax ne nuux dafa wax nag ak mala yeeg li ci gaal gi yépp ne leen gaal gi nag diirub liñ ciy nekk comme jamonoy armal la bu ci kenn ànd ak soxnaam bu ci kenn sëy boo demee ci Badaa'u Zuhuur nee na ca jamono jooju xaj nag sëy ci ak moroom xajam muus gis ko boole kook nuux dal ci kawam yedd ko wax nañ ne seen ak nooneel foofa la tàmbalee xaj ak muus wax nga dëgg de ñoom ñaar de duñ bañ na ba ñu ne wax seen ak ñàkk jiboo ne naa ne noo mel ni xaj ak muus rek dëgg la duñ laale de téere boobu loolu la saxal nuux nag ba mu paree nag suñ borom daan ne ko acca nag ne lépp yéeg mu yéeg asamaan di taw suuf di ballum ndox allahu akbar nga xam ne lépp raaf na lu doon luy dund ci kaw suuf lu may la nekk ca gaal ak ndox googu adduna boobu tukkeen na màbban na ñooñu ñoo sañcat adduna bi noox nag ba ko ñooñam ñee sonalee gaalam googee daw ba ci daju neex juudi mu teer ca wastawat alal juudi yi sëñ Tuubaa nee na ci darajaay Rasulullahi la amee protection boobee ci la mucc ñu ne sëñ Tuubaa kon aadama ak nuux rekk mucc sëñ Tuubaa ne déedéet wasiina yaquba amma asbatu ka ama laa ilaaha illallaah yaqub moo jur yusuf yaqub ab yonent la moo jur yonent yàlla yusuf ndeysaan daa amoon ay doom mat nañ fukk ak benn ak yusuf yusuf juddu nag ni ko yàlla melal ceeb taar dañoo wax ne yusuf daa mel ni taar bu doon téeméer yàlla juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi da ko jox yusuf séddale ñi ci des ñépp benn bi allahu akbar koo gis ba di ko naw rek ci benn xaaj bi la bokk maanaam yusuf bu ñu koy xiyaas ci taar bi ko yàlla joxoon noonu la mel ndeysaan waaye nag sunu waa ji bokku ci de yonent bi Sëñ Tuubaa ne falaa taxiisum na abdallahi bil fudala bu lay wax yii bu seen xel dem ci rasulullahi day génn ba noppi ñu doole def classement bi ndax yusuf ci jëmmam la branche lewu barke borom barke moom gàcceel na yusuf léegi nag bëgg gi ko Yaquba bëggan bi yusuf demee nag Yaquba di ko jooy nag bu gumba barki dem maa ngi tooñ benn borom xam-xam ñuy waxtaan ma ne ko fa sabrun jamilun muñ gu rafet googu Yaqub ma ne ko Yaqub daa jooy ba gumba ne naa muñ gu rafet
muñ gu rafet ba pare boole ci du jooy fa gumba. laay laay. wala sëñ Moussa Ka wax ca wayoo sëñ Moussa Ka wala fal ba. ba naa yàqu ba gumba ne ay at di palamtu néeg ba dadaa su mbooroo nga gannaaw bu Yusufa jekkee fa mu jëm saxoo yaa asafa. noonu lay sax. jaaxle gam jaaxle woon ci doomam ji nag. ba mujj gumba ak lépp. yàlla dogal Yuusufu dellu siwaat doomi baayam yi ñëw mu jox leen simis ba ne leen bu ngeen demee dóor ko ci sama xar kanam ba baay bi dina gis ngeen indil ma ko fii. fekk booba ma nga ca Misra dafa buur. bi ndaw yi di ñëw toll ko sori. leen indi la ajaru yax Yuusufa law la antu fa ne doon xetuk Yuusufa ngi may xeeñ. su ngeen may doon ñu ne ko tallay innaka la fi dalaalikal xadim sa réer gu yàgg ga yaa nga ca de. Yuusufa ba mu sànkoo faatu ba muy gone ba tey mat na fanweeri at nga naa xet gaa nga may xeeñ. nes tuuti ñu ñëw indi si misab Yuusuf dóor ko ci bët yi mu gis ko ne leen waxuma leen nan xam naa lu ngeen xamul. moo tax nitug yàlla. wax naa la ba tàyyi ne la xet rek da koy xeeñ. waaw dëgg la de. nitug yàlla dëgg daa mën a nekk mën naa ne ci biir. ñu nekk fii ci kaw studio bi di waxtaan. Cheikh Seck ñëw di ko xool di ko seet ci biti. xetuk Cheikh Seck xeeñ ko mu xàmmee ko. ne ndax Cheikh daa ne ci bunt bi. fekk xet gi la gis. waaw sëñ Bay lii misaal bi. segam bàyyi ma. fi ne ñi am xaj nii ci seen kër xaj yu soxori. bu nu amee gan. dañuy ñëw fexe ba xaj bi xeentu xet bi. waaw ngir ëllëg bu fa ñëwee ñu mën ko bàyyi. waaw jeexam waaw te bàyyi ma la di. waaw zahir see rek. waaw ginnaaw zahir see man loolu. ma ngoog saka baatin ñoom nag ay xawaas ay yëguwaay yu bari. mën nañ koo yëg ci bëti xol mën nañ koo yëg ci xet mën nañ koo yëg ci noonu. léegi kooka bëtam ya del si waat. ci dara jaay sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne sëñ Tuubaa ndax Aadamu ak Nuux ak Yaxuuba ci gaa yi rek ñoo xam yonent bi mu ne leen déedéet bil muntaqa axrajal man naan Yuusuf min jubbin wa min kaydi man xan xaqtada wala ma Yuusufa xam na ko bi ko doomi bàyyi sànnee ci mbënn ma ca dara jaay sallallahu alayhi wa sallam la ko yàlla génnee ñu ne ko ndax ci Yuusufa la yem mu ne déedéet wa saaxibu nuuni bil maaxi xawaa farajan min rabbihi baada an qad kaana multaqama boroom jën wa di sa nuun xam na kan mooy sallallahu alayhi wa sallam wallaay ndeysaan mu Yunus yonent yàlla Yunus bi muy woowu nitam ñu yéex koo gëm mu gàddaay te amul ndigalal yàlla dem sóobu ci gaal di dem ci dëkk ñu dem ba yàgg ñu ne gaal gi daal si sarse bu nu wàññiwut kenn mu soox ñu tegoo koy bant saa yi bu ñu ko tegooy bant bi daal ci kawam ñu jàpp sànni ci géej gi aw jën wadd na ko pelem jën woo weneen jën na ko pelem jën woo wadd weneen jën na ko pelem jën wu mag ëmb leen nag guddi jot ndaw lu lëndëm mu ne ci lëndëmu biir jën wi maa la ko wax lëndëmu géej gi lëndëmu guddi gi moom la alxuraan di wax fanaadaa fi sulumaat mu woote ca lëndëm ya ñetti lëndëm yooyu la alxuraan di wax ci laaya bi géej gi lëndëm la waaw biiru jën wi lëndëm la guddi gi lëndëm la jën wi di circuler boroom xam-xam yi nag wax nañ ne jën wi daa nga di daw ci biir géej gi yàlla defal ko kas fu mooy jàkkaarloog secret yàlla def ci biir géej ay fan ñenn ñi ne ay weer ñenn ñi ne weer ak fan téere yi coow nañ ci waaw ci temps bi mu rey ci biir jën wi waaye ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag la ko yàlla génnee wax nañ ne bi mu génnee garabug naajo la jël aw xobam woddoo ci ñenn ñi ne da cee jëfandikoo waaye boroom xam-xam yi daal li ëpp ci ñoom wax nañ ne garab gi mu njëkk a suturloo benn mu sutural ci aw yaramam wala mu jëfandikoo ci moom garabug naajo la moo tax bari na secret fajkat yi xam nañ naajo waaw bari naa yow nag bareetul lool de waaw bareetul waaye nag am na ndax am na ñooñ dañuy def mbayam noor ak nawet waaw ñaara dañ koy am li ma ci xam a bari naajo waaye yëmu ca Ibrahima ba ma jëlee foofu day jël temps waaye dama bëgg wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dara jaam waaw yàlla fay na ci kiris bu ne xettale na ci jullit ñu ne xettale na ci nit ñu ne kon nag ku mel noonu sallallahu alayhi wa nan ñaan ci dara jaam yàlla xettale ñu amiin ñun Sénégal waaw dëgg la de ay weeg yëpp yàlla fay ko defal ñëpp jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa di lancer message nag ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ñu dénk leen suñu sécurité ak suñu budget ak suñu économie ak suñu armée ak suñu lépp ñoom nañ fexe jàmmaam ci réew mi waaw ndax ñoom lañ dénk lépp ñoo ko mën a nit ñoo yor lépp kilifa nag Sëñ Fallu daa wax ne bu xajowut say bang bang matul a kilifa koo man di doon
boo ko bëggee yilif jikko ju rafet rek nga koy yilif. dëgg la dëgg la. doole jàmbur kenn du ci xeex. wallaay ndeysaan. ñu ngi ko leen koy lancé bu baax a baax a baax a baax. di ñaan itam ku ci sa baat man dara nga def ko. ab xeex li Cheikh Amadou Rafa yi wax. ab xeex bu tàkkee boo ñëwee téyel koy dóor ba pare door a laaj lu ngeen jote. wax na dëgg de. sëñ Cheikh dama bëgg nag tey itam bi. léegi la sama xel dem sax. ñu waxtaane soxna Fat Dia. moom sëñ Tuubaa ak soxna Astu Gaawaan. ci sëñ Bay. ndax xam nga tey bi nga jaaree kër gi ne la man waaju moom benn tem xanaa ñu waxtaan ci sëñ Tuubaa rek. maa la ko wax. waaye tey dama bëgg ñu boole soxna Fat Dia taawub sëñ Tuubaa. mooy taawub sëñ Tuubaa bi nga xam ne. moom ak ñoom Cheikh Moustapha ak ñëpp. buñ paree waxtaane soxna Astu Gaawaan bi nga xam ne mooy taawub ginnaaw géej gi bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi moom la jëkk am ñaari taaw yi. ñooñu rek doy nañ sëkk nag. waaw tey doy nañu tem ni. waaw ndeysaan. macha allah jërëjëf sëñ Mbaye ci ni nga ubbee wax dëgg yàlla xol sedd na lool ndax fi ne nii. jamono jii ñu toll moom. li gaa yi wax ni ku artuwul di nga àtte. fa lañ toll ndax réew mi yëngu na yëngu goog képp koo xam ne yàlla may na la ngay wax ñu di la dégg war ngaa ñaan yàlla waaye war ngaa wax it ndax jàmm am ci réew mi. ñun ay sénégalais leen fii lañ juddoo sunuy waajur fii lañ juddoo sunuy maam fii lañ juddoo xamuñu feneen amuñu feneen kon réew mi ñun bu nekkee ci jàmm sunu noflaay la sunu cant yàlla la ndax fii lañ nekk fii lañuy amee sunu lépp bu nekkee ci aw ayit sunu fitna la ndax amuñu fenn fu nu mën a jëm di fi nekkee muy yow di mën a ku mën a doon ci réew mi da ngay ab sénégalais bu réew mi tàkkee foo jëm amoo foo jëm yow réew mi nga am kon gaal boo ci nekkee mu ne ci diggu ndox da ngay ñaan yàlla gaal ga mucc ndax bu muccee nga mucc waaye boo ñaanee yàlla mu suux bu suuxee nga suuxale kon ñun moom ci wet gépp rek war nañoo ñaan yàlla indi jàmm ndax loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na sëñ Tuubaa daana wax naan jàmm moom gisul lu ko gën fii gisul lu ko gën yowmal xiyaam kon jàmm moom yàlla nañu ko yàlla wasaare bu baax a baax ba réew mi kenn ku nekk delluwaat ci sagoom ba kenn ku ñi nga xam ne am na ñum xëy ñu xëyaat nekk ci seen xëy normal ñiy doxi seeni soxla di ko doxi normal nga xam ni kenn du xëy sax bay am xel ñaar ci bu ma xëy tey wala bu ma jaar fii wala nangam xam nga yooyu dafa metti te li nga wax dëgg la ndax nit moom bu fekkee da ngay àtte xeex kii dóor ngay ñëw ni ko téyel sa loxo ba noppi doog a laaj lu ngeen jote te loolu mooy àdduna nag loolu mooy yoon kon ñoo ngi ñaan yàlla ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi ak ñi nga xam ne ñooy seen opposant ñëpp mën nañoo waxtaan àdduna amut lu fi waxtaan mënta régler guerre mondiale gënoon a garaaw te waxtaana ko réglé kon lépp loo xam ni mi ngi doon ay fitnaaki ay bu nu ñaanee yàlla waxtaan am rek wala kenn ku nekk ñu fexe waxtaan ak yow yàlla mën naa indi jàmm te yàlla na ko yàlla def amiin yaa salaamu nag sëñ Cheikh maa ngi koy jox bokk yëpp baax na yaa salaamu yaa salaamu waaw 313 incha allah yaa salaamu baax na waaw 92 ginnaaw julleeg farata gu ne baax na 1111 mooy jàpp laa taqaf waaw baax na 124000 nag yaa xam noo koy séddalee ci semaine bi wala weer wi moom mooy bu am doole bi moom kon waaw réew mi nag fi mu toll nag ngaakaan sa place wala sa kër waaw baax na ci de baax na ci ndax fi ne nii li naan ay du yem ci bopp borom waaw te bari na ñoo xam ne ngaakaan yi koy wut ci def sa oto bañ ñu toj sa oto yow am nga oto aw ma ko sax waaye yow Cheikh dangaa bara bàyyi oto yi ngay jaay oto boo yor jaay ko ne aw moto xam nga man damaa amul oto yaa ngi may weer de Cheikh da ngay bàyyi jaay bi nag yor benn booy yu baax rek déedéet yow yaa ngi yor Cheikh maam ñu ma yor yow gis nga yooyu daanaka kalandoo yi sax yow li nga fi yor ci oto motul ñeent li nga mataan yor waaye kalandoo yee ko ka tane si ba ngay bàyyi jaay bi di dugalante sax di dugalante ba waaye di jaay saa yi boo bànkee jaay am na ñoo xam ne feeraay la dem de mooy ba ma doon jaay bëggatu ko prix bi duma ko wax fii moom prix bi xam nga booba yow gis prix bi daal ku ma yëf ma wax la booba gis nga na ba prix moom dama koy jaay moom ku ma yëfut du ma la wax prix bi li ma seex doon jaayoo tamit waaw léegi nag mooy oto moom kañ la wàcce noonu bay mën a jar loolu bëgg ma arsalé nag seex bëggul ma xa kenn nag loolu nag garab moom jaay moo xam ne bëggoo mu laaj te ngay jaay bëggoo mu laaj xalaat
kalaasu Mohamed Bagui. du ma jegeñ Mohamed fenn kay temps moom du ma jegeñ Mohamed Sahel Gaz xam nga moom daa sob da ko borom Sahel Gaz kilifa la. waaw tubaarkàlla daal. ndeysaan ñoo ngi ko siyaar bu baax ak ñoom sëñ Mbàkke ak madame Fall. waaw bu ko defee daal. yu mel noonu baax na lool xam naa ne. nañ bàyyi bay ubbi antenne bi gën koo yaatal. waaw baax na incha allah incha allah. bu ko defee sëñ Bay. léegi nag daanaka joxoñ bi sax moom dem nga ca muy soxna Fat Dia mi nga xam ni. bokk na ci ñi nga xam ni ñoom la sëriñ bi njëkk a gis ci ak leer. mu doon soxna waaye yor taxawaayu góor nag. ndax xam nga yenn saa jigéen. dina yor taxawaayu góor yàlla. te soxna Fat Dia moom mu bokk na ci. ndax li waral may wax loolu mooy jàng na ba jàng jotee. waaye la muy jàng. yàqalu ko dara ci mbiru soxna. nga xam ni lépp lu soxna di man ci kër. moom fexe nañ ba mu man ko. boole koo it njàng mu mat sëkk. doon koo xam ni jigéen ju mën góor la. kon kooku mat na di waxtaanee ndax soxna yi nga xam ni. ñoo nekk fii ci réew mi. xam ni Sénégal am nañu ay royukaay yoo xam ni buñ leen royee. yàlla mën nañoo dimbali bu baax a baax ba ñu mucc. ndax li valable ci soxna Fat Dia. moo valable ci mboolem soxna yi nga xam ni. waxtaane wuñ leen te nu mel ni moom ku mel ni soxna Fatou Issa Diop soxna Jaara Buso bari na soxna Anta Njaay ñoom ñëpp nga xam ni soxna Fat Dia daanaka daa copier seeni jikko ak seeni doxin ba far di ñoom. ak soxna Asu Gaawaan mi nga xam ne moom nga bëgg a waxtaane ndax damay dégg Sëñ Abdou Karim mu ne. buñ la dee waxtaanloo ci njaboot Sëñ Tuubaa gi. nee na boo waxtaanee kenn rek mel na ni waxtaane nga ñëpp ndax daanaka ñoo bokki jikko bokki melo. kon ñoom ñaar ñii nga xam ni ñoom nga ñu indil tey nañ ci sant yàlla bu baax a baax te xam ni tawféex la. ndax jamono ji toll na foo xam ni. soxna yi war nañ leen a waxaat. seen bopp xam ki ñu doon. xam valeur yi ñu am. ba mën koo téye ndax jigéen nag ci la yàlla mooy màngasinu yàlla ci la yàlla jaarale ku ne. jigéen moo mën a waat ni mën naa am wàlliw moo mën a waat ni mën naa am nangam président moo mën a waat ni mën naa am ab xutbu sax. ndax ñoom yàlla maanaam seen dencukaay la leen def. kon bu ko defee yàlla nañ ci jariñu. rawatina soxna yi ba mën cee dimbali ko ci barke Sëñ Tuubaa kon bisimilah. waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh maa ngi lay jaajëfal bu baax. kon bu ko defee nu fas yéene ni ñu ko waxee bokk yi. fas yéene waxtaane ñaari leer Cheikh Ahmad Bamba yi di taaw bi jiitu géej gi ak taaw bi nga xam ne mooy ginnaaw géej gi ñoom ñëpp di ay jigéen. bokk ci saalixaat yi. keroog am naa waxtaan ba doon def Medina ma ne soxna yi yéen dangeen a am ay royuwaay yoo xam ne dañ leen koo jàngalut. ci waxtaane leen ba ngeen xam leen dëgg-dëgg moo tax ngeen ñëw di buuxanteeg ñun sëñ Saliou jigéen goo gis ab saalixaat la. waaw ma leen waaye yéen soxna Xadija mi. waaw. soxna Fat Dia mi waaw. mu ne ma ne leen ay soxna Asu Gaawaan ay soxna May mu ne ma leen ay Fatimaat. waaw. ay Aïchaat ay Xadijaat. waaw. mu ne ma leen dañ leen a jàngalul ñooñu nag. wallaay moo tax ngeen ñëw di buuxanteeg góor yi sëñ Saliou waaye bu ñu leen jàngalee ñee. ngeen xam ne am ngeen ay royuwaay yu ko mat. dëgg la de. soxna Fat Dia. mooy taawu ku tedd ki. moo mag sax yoonu murit. soxna Fat Dia. sëñ Mor Anta Sali ko tudd. moo ko feral. way juru sëñ bi. waaw nga dëgg kookoo mag yoon. xam nga kooku du gone. waaw du gone kenn. kooku fi mu ne soxna Fat Dia ci zaaxir. moo mag sëñ Masamba. sëñ Masamba ginnaaw sëñ Mor Anta Sali la feeñ. dëgg la. fi mu ne ay soxna Fat Dia daanaka ay Cheikh Moustapha ñoom mage na leen lu jegeñ fukki at. sëñ Modou Moustapha. yoon wi ci kanamam la taxawee. mu feeñ jamono. ak feeñ jamonoom nag a bari coow lool. ci dat yi. waaye dat yi. léeg-léeg murid yi dañ ciy juum mbirum dat dafa doy waar. waaw dafa doy waar de moom. taarix. fi mu ne boo gisee fatoob Sëñ Tuubaa bu bees bi génn te bari coow. gis naa ci mel ne mag. am ñu wax ne sëñ Balla Coro la.
ma gis ñu génn ne maam Cerno la ma gis ñu génn ne sëñ Mahmoud Mbegere la waaw dégg naa sax ku ci def benn leeral ci waa kër sëñ Mahmoud Mbegere maa ngi ko dégg mu ci jàllale taarixab sëñ Balla Coro boo xam ne sax moom da cee juum ci bëgg a saxal ne sëñ Mahmoud rek man wet dàqu ma ne mooma nag ndax dane sëñ Balla Coro 74 la wala 78 te photo bi day mag loolu sëñ Balla Coro bi fi maam Cerno jógee kaamilu mag moom bi sëñ Balla Coro lañ ko yët alors que mooy wane ni mag la maanaam foofu dafa am sew bu ma fi bëgg a leeral li ma ci bëgg a leeral mooy kaamilu mag moom boobu bi ñu ko yëtee sëñ Balla Coro ndax ku fi mag ci waa Mbàkke yaa koy yor gis nga maam Cerno bi mu demee bi ko sëñ Moussa Ka di martial dane àllaaxira jeexal na kër maam Balla Seex Moustapha gisutul ku may Seex Balla waaw léegi kaamil boobu dañ koy yët sëñ Balla Coro jàpp ne moo fi mag ñu toogi fan sëñ Mbàkke bu sa ñëw jël si waat ko daan ne ko dañoo jàppoon ne yaa fi mag kat waaye sëñ Amar Fall Mbàkke moom Mbàkke Kajoor gis nañ ne moo la magee ayu bis bu del si muy semaine waaw sëñ Balla Coro nangu ne ko bon léegi àlleen ma kaamil bi ma jàng ko ay yoon delloo leen ko sëñ Mbàkke bu sa ne ko loolu manu na aal ko ay fan sëñ Balla Coro jàng kaamil ba téeméeri yoon la ilaha illallah sëñ Balla Coro saxal la sëñ Mbàkke bu sa wax ci sëñ Amar Fall Mbàkke moo ko magee ayu bis muy semaine sëñ Mbàkke bu sa saxal loola sëñ Amar Fall Mbàkke saxal loola ñu delloo ko kaamil ba te sëñ Amar Fall Mbàkke ñépp dëppoo nañ ci taarix ne 1871 la ginnaaw bis bu dee si la magi sëñ Balla Coro kay dëgg yàlla kon sëñ Balla mënta nekk ay 74 wala 78 déedéet moom it 71 la woon kon 71 rek la mën a doon waaw 71 la te diggante bu fekkee 74 la diggante bi dina am ñu dox seen diggante ci ay at wax dëgg yàlla moo tax toujours damay wax muarrixoon yi yeeg taarixkat yi ñuy taarixal ñëpp ni leen histoire lim nangu muy saxal li nga gëm waaye bul dàq ndax histoire bul dajj waaw ñëwal indi saw lay teg ne li ma wax fii laa ko teg mais bul dàqal kee waaw sëñ Balla Coro lenn ci gëstukat yi am nañu juum ci ñi leen jox taarix ci saxal 74 ñenn ñu 78 mais 71 moom la waaw saxaluma itam ne photo bi day moom waaye li jëmm jee wax ci taarixab sëñ Balla Coro bi lay dàq waaw ci ne loolu moom nun ñi nga xam ne kër sëñ Balla Coro lañ dëkk te xam histoire ba nam demee wax dëgg yàlla demewul noonu mbir nag léeg-léeg mbirum dat day mat di tey ci yoon wi dëgg la léegi li ma jubloo leeral nag mooy xam nga Pataar waaw 71 la ba 80 moom la ko sëñ Mor Anta Sali sanc Pataar sëñ Mor Anta Sali nga ko sanc 1871 ba 1880 soxna Fat Dia ndax day feeñ jamono ca 80 bi ci Mbàkke Kajoor ndax yoon we ngi taxaw ca bu fekkee sëñ Mor Anta Sali 82 la wàcc yoon wi day taxaw 83 bu fekkee 83 la wàcc yoon wi day taxaw 84 ba tey ci histoire dañuy gis ne léeg-léeg juuyoo am li gën a lënk ci liñ soxal mooy soxna Fat Dia Mbàkke Kajoor la feeñee jamono Mbàkke Kajoor bi fi sëñ Mor nekkee kon da ngay gis ne at wala ñaari at gën jaabare ñetti at ci sàmmoonteeg dati taarix yi moom la fay am wàccub liggéey waaye soxna Fat Dia feeñ ñu tudd ko Fatimatu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna Ja Ture mooy ndeyam léegi sëñ Mor Anta Sali moo ko tudd moo ko feral moom soxna Fat Dia léegi bi yooyu yëpp dajee ci moom kon da ngay gis ne li ma jubloo jàngale foofu mooy kon soxna Fat Dia moom doomi mag la waaw doomi mag de léegi mu feeñ nag sëñ Tuubaa taxawu am njàngam ak léppam bi yoon wi di taxaw gis nga doomi sëñ Tuubaa yu jigéen ñi sax daanaka ñu ci ëpp soxna Fat Dia leen tarbiya waaw ak lenn ci doomi magi murid yi dañuy ñëw ci moom mu doonoon koo xam ne it ku yéeme la woon ndax li mu amoon ci baatin li mu amoon ci jagle ni mu bëgge woon sëñ Tuubaa ni mu fonke woon sëñ Tuubaa am na bis boo xam ne moom soxna Fat Dia dafa ñëw dëkk bu ñuy wax Bustaan Jaw
wàcc bustaan jaw ne woowal leen ma ko ni wax Cheikh Njaay waaw nu ka nun de Mbàkke Cheikh Njaay mi nu xam ab rëbb la mu leen waaw kooku laay wax te gan la fi kat moom soxna si mi ngi door ak si ne nan ma wol Cheikh Njaay ñu ne ko rëbb la mu ne waaw moom laay wax wol leen ma ko Cheikh Njaay ñëw Soxna Fat Ja mu nuyoog moom mu ne ko yaay Cheikh Njaay mu ne ko waaw man de bi ma fi wàccee ci dëkk bi ñiy woote nag bu fekkente ne ji ñi ci bari ñu ngi topp rajo bi nañ may dimbali ba émission bi jeex waaw baax na ci de moom waaw ba émission bi jeex bu ko defee ñuy door a woote rek incha allah léegi Soxna Fat Ja wàcc bustaan jaw laajte Cheikh Njaay ñu ne ko Cheikh Njaay mi nu xam ab rëbb la Cheikh Njaay ñëw mu ne ko yaay Cheikh Njaay Cheikh Njaay ne ko waaw man de Cheikh Njaay laa tudd mu ne ko waaw bi ma wàccee ci dëkk bi ci guddi mboolem rabi àll yi ñoom ñëpp dañoo dajaloo ñëw di ma kalaame ak yow ndax dañ ne ma ñun kat sew ndegee nga xam ne fa la ñuy naane muy ca dex ga yàlla def ko fa ni fi nit ñi amee njariñ di dem di fa sakk seenu mar ñu ne na lan fay jariñoo di fa naane waaye Cheikh Njaay daal dañu fay fekk di nu fital rek ak di nu fitnaal nu bëgg nag nga tinnu ci dox sunu digg ak moom ba mbanu dana ko mbooleem rabi àll yee ñëw di ma wax lii di sàkku lii ci yow moom Soxna Fat Ja Cheikh Njaay yuuxu na ko Mbàkke wax nga dëgg de waxuma tin leen waaye banaa rëbb duutuma rëbb wenn rab mu ne ko waaw tin leen ngir sama jëmm rek tin leen ngir sama jëmm rek xam nga loolu day delloo si la sëñ Musaa Ka waxoon ne ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk barki sëñ Tuubaa jàngal wa in min shay in tebul ko sikk ndeysaan ñu yàq sama enregistrement bi ndeysaan ci Soxna Fat Ja ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk ci woote di insister bu fekkee mi ngi dégg rajo bi na ma dimbali ngir sëñ Tuubaa dañuy enregistré ñu soxla waxtaan wépp ci benn bande bu bokkut ak dagg-dagg yi ngir ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk jàngal wa in min shay in tebul ko sikk léegi xoolal jooju dara ji ak moomu misaal ak moomu maqaama nga xam ne am na ko moom Soxna Fat Ja ci diggam ak boroomam tabaaraka wa taala waaye itam li ci gën a yéeme mooy dem na mesere ak ngan bis ñu toggal ko defaral ko gàtt bu baax indi ndawal gi dañoo ñëw teg ko rek enregistrement bi daal naa ko far bàyyi rek Cheikh téléphone bi moom appel yi day kii dañoo ñëw teg gàtt bi Soxna Fat Ja du mooyu nangu koo jëfandikoo xool fële soxna si daa mel ni nangu te jëfandikoo gàtt bi lu waral lii ñu ñëw na ko soxna si ñun kat liñ la defaral gàtt bi ak tabarakàlla ni mu demee nii te nangoo cee jëfandikoo lu tax mu leen waaw duma ko mën a laal ndax kël bu da cee laal muy xaj allahu akbar kël bu da cee laal ñu ne kël bu ñun de bi ñuy togg gisuñu fi kël bu nangam ñu ne nañ leen laaj ki nu jaay gàtt bi sàmm bi ñu ñëw ci borom ci ki nga xam ne mooy buuse bi waaw laaj ko mooy leen kee moo ma jaay gàtt bi mooy borom gàtt bi man dañ maa jaay rek ma rey fi ma ko reyee moom kël bu laalu ko fi waaw ñu ne nañ dem ci borom xar mi biñ ñëwee wax ko borom xar mi mu ne dënn baa gën a soxna si wax na dëgg de juumut ndax xar mi bi ma ko yaree ci kër gi bi ndey ji faatoo xaj bi ci kër gi léeg-léegaa ci weenu xaj bi laa daan jox xar mi muy nàmp moo tax xoolal loolu xoolal boobu baatin moo tax sëñ bi doomi sëñ Tuubaa kenn du moom Soxna Fat Ja xam naa ci mag ñi koo xam ne du ma tudd turam ndax xeeti rajo yeeg yooyu waaw waaye daal
ku doy waar la. tawat na ñëw Ndakaaru ñu di ko opéré. waaye bi ñuy ñëw docteur yi saa bu ñu ñawee. ba def nii rek buum gi day xëttaat. maanaam wëñ gi ni ñawee day xëttaat. waaw saa bu ñu ñawee day xëtt. bi ñu demee def ay analyse xool nekkete matière bi ñuy ñëwee buum gi. dafa laal ci mbaam. allahu akbar. matière bi moo laal ci mbaam moo tax nekkete saa bu ñu ñëwee rek mu xëtt. nekkete deretam. ak ab deram moo nanguwut a jaxasoog lee. loolu yéeme de. loolu de kéemaan la moom sëñ Bay. nga xam nga loolu. fil xëy bi asraarun walillahi hikmatun. mbir yaa ngi fi de. waaw ñu ngi fi de. wallaay dëgg la. waaye nga xam ne dañoo dem mujj xool xam ne nekkate kii sellaayam moo mënta jaxasoog lee. xanaa xamoo ne sëñ Chouaïbou radiyallahu taala anhu xisse boobu ma wax sax mënees naa wax tur wi sëñ Saliou loolu ma wax léegi nii. allahu akbar. sëñ Saliou la woon. ndeysaan. sëñ Chouaïbou mas naa tawat ju métti ñu ne docteur yi mënu cee ñàkk. Cheikh Blaat forcé ko ne ko faaw nu dem Ndakaaru nag xool yaram beeg nangam wax a wax ba. sëñ Chouaïbou ñëw. bi sëñ Chouaïbou ñëwee. bi sëriñ Chouaïbou ñëwee. ku baax ñii woote dañoo nekk ci rajo bi dañu dimbali waay. sëñ kii nu mu tuddati kii enregistré ci groupe bi nañu dimbali rek mu garder enregistrement yi. waaw. dama ko ci bëgg na du suñu Omar Fall la. déedéet am na sama benn waay joo xam ne mooy enregistré. incha allah léegi mooy dugal enregistrement yi. moom laa ci bëgg na jàppale. waaw ay appels yi mayuñu ko. bi sëñ Chouaïbou Cheikh Abdoulaye waxee ba mu ñëw bi ñu ñëwee. en tout cas opération yeeg yooyu mënta ñàkk. bi waxee waa gal sëñ Chouaïbou ne ko ci kaw benn sart. du ko ban mu ne ko yooyu ñuy def mel na loola drogué ba doo ko yëg moom kenn du ma ko def dafa xaraam ab jullit kenn du ko drogué. docteur yi ñëw naa nun boobu risque duñ ko jël maanaam lu toll ne opération nga koy defal nit te drogué woo ko. boobu doos. ak ni mu diise. ndax xam nga mooy anesthésié. waaw mu ne loolu docteur yi ne duñ ko jël. bi ñu ñëwee wax ak moom daan ne ku koy garanti wala ku mën a jël ki bi suñu blaat wax ak moom ne leen mën naa ko garanti. ñu def ko suñ Chouaïbou nga xam ne day jàkkaarloo ñoom di gis machine yi. yi ñuy def ak yëpp ba pare. te dara sukk ci bi ñu paree laaj suñ Chouaïbou ne ko nu mu mel mu ne leen métit wi de bu ma ko doon misaal moom day mel ne gàtt booy fees te rente woo ko. daan waaye nag du tax nag ma jëfandikoo loo xam ne day nuru dorog. ndax def la loolu du yëg moom nee na drogue la ci moom moo tax doomi Sëñ Tuubaa sëñ bi kenn moom. ñooñu amuñu. tubaab yi bi ñu paree ba gis ne kii mi ngi continuer di dunda nekkaat ci jàmm dañoo defee enquête ba xam kii kana. bi ñuy gëstu di gëstu ban xamal leen ni leen ki ngeen yóbbu ci kii mooy baayam. mu ñu ne kii buñ ko xaman question yi yëpp duñ ko laaj. buñ xaman ne mooy baayam yi yëpp duñ ci fekk war naa mën a ne. wallaay mën naa mën a ne. waaw tubaab yi loolu la bi ñu paree di gëstu ñëwee leen ki ngeen yóbboon ci géej gi. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. moo jur kii ñu ne ñun loolu buñ ko xaman duñ fi nekk. waaw duñ ci sonn di la enquête wax nañ dëgg. moo tax tubaab yi la gën a xam daam. waaw maa la ko wax. ñoom billaay xam nañ ko. billaay xam nañ ko. ñoo xam Sëñ Tuubaa. waaw maa la ko wax. moo tax doomi Sëñ Tuubaa yi yéeme. Cheikh Bamba ak bokkam yi nañ leen war maal. loolu la sëñ Musaa Ka waxande te fonk leen def leen ni bàyyi bu kenn laal. Cheikh Bamba zahir seen loog melaw nit baatin ba làmboo yàlla ay def leen nit. lu waaye fexeel bokki Sëriñ Tuubaa yii. bu dee safaan nga sol ko nit abbaaya. Allahu akbar. ku sant Mbàkke loo ko yéene caw ay. Cheikh Bamba de loola ko doytu kaw ay. ku ngeen ci gis na ngeen ko jàppe baayam. jaan ju ndaway ju mag jakat falaayam. waaw maa la ko wax. ku wet di gis mbooloolu. ba jox ko baaroom. boo ko lu gudd moccoo ko gis ab xabroom. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. jaan ju jigéen ak jaan ju góor dangar ya ndax luggukat xàmmee ne leen ca jat ya. déedéet. lu mu ci doon boo ko lu gudd mu rey la ku yeb jigéeni Bamba du am yàlla. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. xool kii maan ngi soxna Fat Ja def rek. soxna Fat Ja am na bis. laa ilaaha illallaah. ku ñuy wax Ibra Jaw taalibeb sëñ Mansoor Jaw la woon sëñ Mansoor Jaw rek Chamadou Jaw paxaa. waaw sëñ Mansoor Jaw. bokk maanaam ni mag ña xameen soxna Fat Ja laa lay misaal rek. bokk ci
taalibey sëñ Mansour Diaw bokk ci mag ñi mas nay liggéey soxna Fat Dia ni mu xamee soxna Fat Dia ba yàgg jaan ne ko këppit ci tànk bi matt bi ko jaan ji mattee xam nga nu mu def jël jaa si natt fi jaan ji matt fi mu toll mu dagg baaraam bi allahu akbar ba dangar ji yéegu daan na ko toll ni soxna Fat Dia di liggéey lu nga nar maa xañ loola ma cay amee dagg baaraam bi mu ànd ak dangar ji dema ma ko gënal waaye du ma tax a bàyyi liggéey bi àggale bi liggéey ngir xam kan mooy soxna Fat Dia ak liggéey bi la mu ci mën a làq barki Sëñ Tuubaa Mbàkke gaa yi tey kuy liggéey ak dégg bu la jamee rek moom kay ca kër ga nga jëm boo dee liggéey ci entreprise xoola gaa yi entreprise yi nii liggéey nga xam ne da ngay gis ko day liggéey ci entreprise ñu di ko fay salaire weer wu mat lu tuutee koy dal mu dem ñaan feet maa la ko wax nangam nag nangam boo watun bu ko dara dalee mu dem jël médical dem toog di lekk xaq yaa ngi dégg mag ñi nag ñoom xoolal seen tolluwaay nit ñi mag ñi baax bis bu set nag ma wax ci émission bi ne yóbbu nañ liggéey waaye jumtuwaay yaa ngi fekk tool bi waaw dëgg la maanaam suuf saa ngi fi ci ku mën a bay asamaan saa ngi taw jumtuwaay yaa ngi fi futteeku bay kay jafe mu jafe lool léegi nag sama classe gi lañ man mooy commentaire mag ña nañ jàbay gis nga maam Cerno waaram gis nga waaru Cheikh Ibrahima waaye yow doo bay yow moom fii ba déwén kenn du gis sa waar dañoo ker ñun dañoo ker ba yàq moom Cheikh nañ bu yàgg sa benn waaye gars yi gi koy tooñ naa ma waa ji yaa ko yàq léegi daa Cheikh mais leen kon de kanam la jëm Cheikh si dañoo bari léegi de léegi ñëpp a Cheikh maa la ko wax léegi yow xoola yooyu melokaan yu yéeme yoo xamante ne ji amoon nañ ko ndeysaan seen diggante ak seen borom ak daraja yi nu amoon seen diggante ak seen borom Soxna Astou Gawane nag ndeysaan moom it doomi Sëñ Tuubaa la 1904 la feeñ jamono waaw ginnaaw géej gi moom ak sa Cheikh Abdoulaye borom dër 1907 la 1907 ndeysaan soxna Xadijatu way juram moom mooy doomi Sëñ Tuubaa ju jigéen ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko fiireen ba Sëñ Tuubaa daa fiireen koy xool Soxna Astou Gawane Sëñ Tuubaa da lay fiire bëggutoon ko koy xool ne ko jàkk naanaam Sëñ Tuubaa daa fiireen ci moom gis nañ nag ne moom Sëñ Tuubaa da ko bëggin ma ñëpp xam ne du ko bëgg Soxna Astou Gawane mooy borom sañ-sañ bu rëy bi Sëñ Tuubaa da koo fiire ba bi mu koy jàngale alxuraan ma sàmba jaagale ko jox nijaayam joxu ko Sëñ Daam Abdourahmane Lo ngir fiir ci jëmm jàng alxuraan def la mu war a def bi mu waree dem ci néegu góor Sëñ Tuubaa li mu ndax mooy sama doom yu jigéen ñi de kenn duyuma ci ñoom kenn amul maqaama wala am dayoo war leen a mën a yor ku dul seen càmm ji muy ñu góor ñin bokkal sama jëmm ji daan ne te ñoom araam nañ leen keneen ku ma leen jox xanaa dañuy jëfandikoo dina jaamoo fa yàlla rek Sëñ Tuubaa jox ko Sëñ Mouhamadou Lamine Touré ma bokk ak Maam Cheikh Anta ay bokk waaw ca gaawaan Touré yooya moom la ko Sëñ Tuubaa jox soxna Fat Dia bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi ba nekk njaareem bi mu bindeeb kaamil ba noppi Sëñ Tuubaa bi muy saytu kaamil bi soxna Astou Gawane dee ma delloo si dama leen ma bëgg a soxna Astou nam bi soxna Fat Dia waaw insha Allah maanaam bi mu ñëwee ci kees ak Sëñ Tuubaa gi lu ko Sëñ Tuubaa daggalaat kees mu féete ak Sëñ Tuubaa di saytu alxuraan loolu rek jigéen mooy koo xam ne nag moom ci moom laa mas a gis yi moom maanaam li ñuy wax ñime sëñ bi moom amoon na tawfiix yi moom daa ñimeen sëñ bi waaw soxna Astou Gawane bu masaa ñëw fekk Sëñ Tuubaa di julli wala muy jàngal xuraan wala muy def dara wala muy bind bu bëggee dara bu ñëwee moom xamut sëñ baa ngi julli xamut sëñ bi day jàngal xuraan xaw ma day taxaw rek wax soxlaam maa la ko wax bu ko defee fekk Sëñ Tuubaa ci julli bu sëlmalee danaa ko bala ngaa demaat ci julli gi lijjanti ma ba pare doo la tàmbaliwaat sa yooyu de wala bu ko fekkee may jàng alxuraan mu ne ko daggal sa yooyu ba lijjanti ma ba noppi nga xam ne Sëñ Tuubaa bu nekkee ci julli bu sëlmalee julli ga balaa kàbbaraat day dem lijjanti ko door a ñëwaat ci julli bu dee jàng alxuraan day wut xàmmekaay xam fa yam tëj téere ba dem lijjanti ko bu dee mbind mu dakkal mbind mi lijjanti ko door a ñëwaat. yow kay yaa ngi doog wax xisay Soxna Astou Gawane yi ñuy wax naan de njaboot Sëñ Tuubaa gi waaw comme ci seet si lu ko neex ci kër ga daa liggéeyloo danaan lii de na ma fekk kër ga léegi démb kilifa gi ma caaxal daa lu xorom ne ma génn kilifa goo xam ne mi ko ne Soxna Astou Gawane ngi ñëw daa am ñu wax ne leen ma jàmm sant yi yëpp daw leen wañal ma ko dencal ma ko maanaam photo yi yeeg naan ne bu ñëwee lu fi fekk dina dem maa la ko wax dégg naa loolu la daan jëfee ak ñoom moom fi ne ak màggalam dawu ko jàpp maanaam ak màggalam ay bis sàngam la màggal gi nangam day bàyyi ba bisam màggal gi mu xëy tàngal café nag moom daa lu ne la ci daa faj café waaw ndeysaan café moom xisa bu siiw bi sax moo Sëñ Saliou ci café la waaw Sëñ Abdou Samata ma ko nettali ndeysaan moo Sëñ Saliou ak ça xam nga moo Sëñ Saliou barki dem maag Sëñ Saman ñi ngi ciy waxtaan ci téléphone waaw Sëñ Saman ne ma tawat jëm tawat day
te ñibbi ci àjjana sëñ Saliou moo ko mujj seeti maa fa yóbbu sëñ Saliou ne ma tam xarit ba ci suba gëla sëñ Saliou ne ma koo jàpp ne waras na koo mën a seeti tey comme ci ku tawat nga xam ne bés bi nañoo sopp seeti ci ku tawat sëñ Abdou Samad ne ma ne ko sëñ Cheikh Fatta ko Jóob dey ak soxna Assu Gaawaan jàpp naa ne baane ma ne ko kon soxna Assu daa tawat naa mu ne ko loolu léeguma ko woon nan fa dem nee na ban fa demee waa ji Saliou mere naa la yow sama tëdd bu yàgg bii ma gis ku ne gisuma la nee mu ne ko yëguma ko woon di Abdou Samad mi mu ko wax mu ne ko yow de kon war ngaa sant Abdou Samad mere woon naa la lool moom sëñ Saliou sama taalibe bi la ko daawa Saliou Mbàkke sama taalibe soxna su gaawaan ndeysaan waaw waaye oto bi daawa ba toll buntu kër sëñ Saliou danaan kenn ki koy dawalal wàcceel fee wool ma Saliou Mbàkke sama taalibe bi bu ko defee taalibe bu ñëwee ne ko soxna su gaawaan nee na nga ma wool ko Saliou Mbàkke taalibe bi mu ne ko alhamdulilah nga ne nu mu ko waxee waaw sëñ Saliou baat bi da ko woon neex ba kekk ko wax da koy répété loo na alhamdulilah ndege mat naa ko taalibe bi nga xam ne noonu lañ meloon waaw ñii niñ meloon kéemaan la jëmm la joo xam ne nag maanaam Sëñ Abdou Lahad doonee xalif général des mourides am na bis boo xam ne daa xëy seet Sëñ Abdou Lahad ni kër xalif général di mel rek mbooloo mu fees del mu ñëw ne ana Abdou Lahad moom nag day sàllool moom ko doon moom du wax sëriñ ci turi Abdou Lahad lay wax Abdou Khadir Saliou Mourtala ci melawu ko neex moom ana Abdou Lahad mu ko mi ngi ci biir ubbeegut mu waa ko dem fekk ko ci biir Sëñ Abdou Lahad di jàngal xuraan Abdou Lahad looy def nii mu ne ko Mbàkke sama waqaf fi kat laa doon àggale alxuraan door wax ak mbooloo mi mu ne ko dama ne baal si yi ngay def yàlla la ko matana jaamu sa baay jaamu na ko génnal liggéeyal ko ci taalibeem yi la ko matana jaamu sa baay jaamu na ko ba noppi nga xam ne daa daal di Sëñ Abdou Lahad daa tëj téere ba ca saasa génn recevoir yi taalibe yi te la mu ko waxin dëgg la de dëgg la allahu akbar sëñ Fallu ba mu fa yebal sëñ Mourou bu sa jeg dane ko soxna Assu Gaawaan ko bari banga banga la waaye bangam yooyu boo ko xajoo ba mu gërëm la sa lépp baax bu bëggee ci yow rek sa mbir baax nga xam ne sëñ Mourou bu sa jëng di ñëw di ko liggéeyal nu ne mu ko def am na foo xam ne ndeysaan asamaan si daa maral ba nit ñi jaaxle lu ne ñu xam ko lu xam rek def nañ ko mu tëdd taw sëñ Mourou bu sa jëng ñëw ci moom ne ko Mbakke di fi daa doy waar mu ne ko lu xew mu ne ko asamaan si kat daa tëdd taw Mbakke war ngaa ñaan kat yi fi kat moom doy na waar pexe yoon xam ci xam def nañ ko sëñ soxna si ba tàcc na ko kon Mourou bu sa jëng yéen a ngi yaakaaram ndox sëñ Mourou ne ko nu nga ko yaakaar kay mu tee ne ko xoolal sama néeg bi sëñ Mourou xool ci kaw mu ne ko xoolal ni mu foqe li nga xam ne boo teyee fu nem ndox dina fa jaar dinaa bàyyi ndox mi wàcc du tooyal sama xasida yi kon moo teewoon ndox ma sama néeg bii fekk demut ba tëm ndox ak ndox du laal suuf allahu akbar sëñ Mourou ne ko Mbàkke tey ngay amam néeg barki sëñ Tuubaa dem dindi buddi néeg sëñ Fallu waaw ñëw sampal ko ba mu baax soxna si xool ne ko waaw kon di ngeen sébbulu guddee keroog la tàmbalee taw sëñ bi xoolal loolu rek ci ci soxna. kooku borom baatin la woon. barki borom Tuubaa Mbàkke soxna su gaawaan. mas naa jékki-jékki maanaam ci sañ-sañ bi ngay wax. jékki-jékki xool genn gaal goo xam ne ci Sëñ Tuubaa la ko doon demoon. sama gaal gi de daa mel ni daa xaw a màggat xoosu. bëgg naa ko pentiraat sax waaye man nag pentiral ma daa yomb ndax pentirkat bu ma sama yàlla may pentiral. boobu pentirkat tey ko doon wër. jafe naa wër de. loolu de jafe naa am moom. kër naa ko defaran sa kër ba pare ne pentirkat bu ma sama yàlla may pentiral moom. kenn du ko pentir. déet loolu moom say waxa man daal jafe na laa wax. ci Ndakaaru gii. fépp. ndokk ba du ma pentir kat man. te daal seex jël say engagement rek man daal jafe na la wax yow nag yaa ne kenn du ko pentir. waaw xam na la jafe lool de. bàcc mënta pentir. déet sëñ bàcc du pentir kat. moom kay koo xam ne profession la. bàcc xanaa bu doon pentir kat dina ko war a man. loolu xanaa moom ñëw. mbaa bu wootee ñu laaj ko. tey daal bu wootee ma ne ko ndax pentir kan nga. loolu de moom kii man la moom. loolu di sëñ bi moom. soxna si di moom pentir de ci moom bu na waaye mi ngi sart mi ngi ci teg moom moo nu jaaxal. mu ne dënd baag mu ne Mbàkke Madina de moom. ay cëram duñ mas noo ma yàlla duñ mooy yàlla damaa xamul ba xam mën naa pentiram déet. waaw dara jooju ngay xool ko toll ne sëñ Mbàkke Madina ngi koy pentir loolu lay war ne soxna Astu Gaawaan du ñi sëñ Mbàkke Madina barki sëñ Tuubaa Mbàkke góor yàlla gi koo xam ne bu xëyee bala bi wax ak kenn kaamilu alxuraan bi daal
naar bi ko doon jàngal ci gànnaar moo Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma ba mu pare daa bind lettre Cheikh Moustapha ne ko am nga sa bopp am sa bàyyi Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mooy Cheikh Moustapha Sëñ Mbacke Madina Sëñ Tuubaa barke borom Tuubaa yow de am nga sa bopp am nga sa bàyyi laa ilaaha illallah xoolal day bu mu am kon Sëñ Mbacke Madina borom Daarul Muxti ne woon na julleeg néew du dara lu may tinu nit ba bu ko yàlla mbugal te Mbacke Madina kum tinu yàlla tin ko wax na dëgg kon fi doomi Sëñ Tuubaa yépp ko bàyyi woon xel yoonu murit gépp bàyyi ko xel Sëñ Mbacke Madina barke Sëñ Tuubaa borom alxuraan oh gisoo bañ koy martial mu ne ma jooy la alxuraan Sëñ Mbacke Madina waaw moo ku la deeti jàng ak di waaw moom da ko daan ndékkee waaw mu ngoog kaamil bi lay ndikkee ba pare door a génn recevoir taalibe yi waxtaan ak ñoom dem ci programme bi yooyu kaamil bi moom bés bu setub kaamil fanweeri fan yi day daane fanweeri kaamil waaye sëñ bi ku mel noonu am taalibe gu rëy magam seet si na ko Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma musumi mbaxana mi waxtoo lay ñu ne ko sëñ bi mbaxana mi te nga koo teg bopp bi ndax dañoo wax ne asma beeg yooyu mu leen laay ragal wopp war a ragal dee jaral na ma Cheikh di gis sëñ Cheikh di gis sama mbaxana ak sama bopp xalaatuma ko taalibe gi ak xam-xam bi ak daraja jëm am ci diggam ak boroomam léegi nag peinturekat boobu la Soxna Astou Gawane ne moom moo koy peinture daan ne dem leen wool ma ko ki ne mooy sëñ Mbacke Madina mu ñëw ndeysaan ak taalibe gi man de Cheikh sa gaal gii ma jële ci sa maam mu xaw a xoosu ma bëggoon ko ma ko pentiral te man sama peinture kat yomb ndax ko ma sa mooy yàlla ak koy mooy yàlla du ma pentiral yow nag xam naa ne mosoo mooy yàlla say cër dun mooy yàlla ma bëggoon ngay pentiral ma ko waaye bi ma laajee gone yi nekk noonu ak yow ci daara ji sax dañ ne ma peinture rek nga mënaan ca daara ja mu ne ko waaw Mbacke mën na ma peinture mu ne ko man dama wuti pentiral ma ko sëñ Cheikh bëgg a dem mu ne ko bul yónni kenn nag ca marché ba yow mi xam peinture na nga dem jëndi peinture ba ak la muy àndal nga xam ne sëñ Mbacke Madina moo sol ab teneem dem ca marché ba jaayu koy peinture ya di laaj peinture lu may jarak ab boros ak ya muy àndal waaye da ci sawar ndeysaan xam nga ndigal lim ciy jot moo tax gis nga sëñ Mbay ndigal nit ñee ko xamul waaye lu fort la waaw ndigal moom ku mat bu ko joxee tubaarkal barke borom Tuubaa Mbacke sax defaru adduna ak àllaaxira xaj na ci sëñ Cheikh Mbacke Madina sëñ Mbacke Madina dem wuti peinture ñëw peinture yëpp ba mu baax ba rafet mel na ko ne mu ne ko waaw kay nii baax na yow kay xaw ma ne mën ngaa peinture ni Madina may peinture la rek dinaa la yónnee woo la nga ñëw peinturel ma dana ko peinture loo kër ga de sëñ Abdou Khadir mas naa ñëw nuyu si ko Abdou Khadir man xaw ma looy nuyu si gis nga sama kër gi matt amu fi demal taxanale ma sëñ Abdou Khadir ku toll ni sëñ Abdou Khadir ñëw nga ne ko amoo lay wax demal taxanale ma la wax sëñ Abdou Khadir doomi sëñ Tuubaa sax xamante duñ ko sa si liggéey sëñ Abdou Khadir ne ko Mbàkke léegi rek daal di wàññi ko jël otoom daal di génn dem nga xam ne camion matt la sëñ Abdou Khadir dem jëndi ñëw taxaw ñu wàcc matt mi soxna si daan na waaw mattam Abdou Khadir mi de ko ci xar yàlla jéggal la say bakkaar ñu teg semmeñ li sëñ Abdou Laat ñëw ca ñooy jamono ñëw dégg ñu ne matt mi ko ci xar waaw sa yaram aramal la sor sëñ Abdou Laat ne alma semmeñ li maa la ko wax murid la waaw yàlla jéggal la ne alma semmeñ li bëkk néeg bi daw bëgg jël semmeñ sëñ Abdou Laat ne ko waa ji de mën a toppal fee laa wax soxna si li ma mën a defal ci matt mi mën a loo ma ko waaw wax na dëgg tey barki sëñ Tuubaa Mbàkke nga xam ne daraja jooju la amoon néeg boobu ko sëñ Mourou Bousso Dieng indiloon muy néeg sëñ Fallu bi soxna si daa mujj tudde ko Touba Touba la tudde néeg bi ne néeg ba ku fa dugg loo ñaan yàlla def ko wallaay ndeysaan sëñ Abdou Khadir mas naa ñëw nuyu si ko moom sëñ Abdou Khadir nag ay xarit la ñoon nag bañ ne ko ba njuga kebe oto yooyu mu doon joxe ba mu koy ñëwee du ko jox dana ko demal jox yeneen doomi sëñ Tuubaa yi jigéen ñi man am naa oto waa kër gi ne ko Mbàkke yow dañoo gis na nga yàbb oto rek mu ne leen Abdou Khadir am na oto di te Abdou Khadir boo amee oto mel na ne am naa oto maa moom otoom fu mu jëm oto sëñ Abdou Khadir lay woo moo ko indi sëñ Abdou Khadir xëy ñëw nuyu ko Abdou Khadir de man am mbaar laa bëgg fee demal mbaaral ma sëñ Abdou Khadir dem këram woo ministre yi ñëpp ñëw teg bangam ñu mbaar waaw ñu mbaar mi ba noppi mu dugg ci mbaar mi daan na waaw mbaaram Abdou Khadir mii de ku ci julli wala nga toog ci saw yaram araam na sa wara ku ci julli yàlla jéggal la ku ci ñaan itam yàlla nangu sak ñaan soxna Astou Gawane ku doy waar la woon maanaam yoonu murid neex na nag neex na barki Sëñ Tuubaa Mbàkke am na bis ab daayira jóge Ndakaaru ziar Cheikh Abdou Lahad boobu mooy xalifa général bin ziaree ba pare def seeni ziaraat bay dem armel yi am ci ku ne man sama xel daa nekkoon soxna Astou Gawane ziyaare ko boobu ba tey léegi yéen naa leen bàyyi ngeen dem su ko defee man
ma dem ziyaare soxna si. waaw maa ngi ziyaare. bu ma demee ziyaare soxna Astou Gawane ba noppi buñ paree ñu ànd dajawaat ci oto bi. mu ñëw ziyaare soxna Astou Gawane rek soxna Astou Gawane daan ne ko waaw yow nag moom mën ngaa toog bul dem mukk te yeewuma la nag. waaja toog fa ba waa daayira bi pare bëgg a dem ñu ne ana diw. ñu ne kër soxna Astou Gawane la tàggoo woon ñu ñëw ci soxna Astou Gawane. bi ñëwee ci soxna Astou. waa ji ne leen man de soxna si dana woon ma bu ma dem te yiwuma ginnaaw nag yiwuma léegi yéen dem leen heure bu ma yiwee ma jël oto fekk leen Ndakaaru. waaja toog fa ba jant bi soo ba guddi. soxna si yiwu ko mu fanaan. xëyaat ba ngoon soxna si yiwu ko nga xam ne def na fa ñaari semaine. de fukki fan ak juróom. soxna si yiwu ko. mu ne waa kër gi gis ñenn ci ñi jegeen soxna si ne man de ginnaaw damaa yor boutique bàyyi koo Ndakaaru. ba ma fay jógee batalewu ma. te soxna si téye na ma ñemewumaa dem nag te bawuma dama bëggan ginnaaw boori mi di lay ubbi fajar ma fajaru dew dem Ndakaaru lijjanti li may lijjanti dal di dikkaat balaa soxna si ubbi ma ñëwaat bu ma ñëwee nag wax nekk fi ba jamono ju ma yewee rek ñu ne ko baax na loolu dina baax waa ji fajaru jël oto wuti Ndakaaru bi muy génn Touba rek la oto bi def accident waa ji faatu bi waa ji faatoo xibaar bi ñëw ba soxna Astou Gawane jot ci bi soxna si jotee ba nu wax ko soxna si ne waaw ñoom de danoo yàkkamti ndax keroog bi mu nuyoo rek laa seen malakul mawti topp ko bëgg a jël ruugi waaye malakul mawti bi mu ñëwee ba ci buntu kër gi daa taxaw ñemewutu dugg sama kër la ilaha illallah bi mu taxawee ci buntu kër gi nag ma téye ko fi nag ngir xool na ma ko tàqaleeg malakul mawti moom moo waral jamono yi ma ko fi téye daan ne mooy moom de bu toogoon daa yàkkamte waaye jantab tay laa doon pare ci mbiram yiwi ko te bu toogoon de lu mu gàtt ma dooleel ko ñeent fukki at yu mu fi mën a nekkat liggéeyal Sëñ Tuubaa daan waaye ginnaaw daa yàkkamte dem na ba noppi nag yóbbu leen ko armeel ya dem joxal ma ko Sëñ Tuubaa sëñ bi loolu kéemaan la de te kooku jigéen la barki Sëñ Tuubaa mbak ni kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi jaan ju góor ak jaan ju liggéey li nga wax léegi rek da nga yaa ndax luggukat xàmmee leen ca jat ya walaay dëgg la te kenn ku ne xam na ne loolu lu doy waar la maanaam toxalab àpp lu jafe la gars yi yàlla yi mën nañoo góorgóorlu ba xam ne bis sàngam ngay faatu waaye puus koo jafe loolu day jafe lool barki Sëñ Tuubaa Mbàkke moo tax Sëñ Tuubaa misaalan ko ci murit saadix ak wàllu yu mën naa xam ab dogal murit saadix nag mën na koo xam ba pare mën koo soppi dëgg la de loolu dëgg la moom xam ne dara dina xew sëñ sama keroog ngi jeextaat bay tooñ naa wàllu yu moom ab coono la xam luy waaj a xew te mënoo koo soppi ab coono la de ma ne ko woowu moom ab coono la mag wax na dëgg de waaye am na ci ñooñ nag dañoo am accès xam li war a xew ba pare mën koo soppi te dara du leen di fekk waaw yàlla da leen mbaayal la ci nitu suñu borom lañ waaw maa la ko wax billahi am na ñooñ nag seen daraja àggut foofu mën na ñëw toog nag di annoncé luy war a ñëw waaye duñ ko mën a soppi ndeysaan kullan wa'adallahul husna ñoom ñëpp nag jàmbaar lañu waaw te noog Mbay Mbàkke mi nga xam ne moom balaa yeewu naa def de jant ba moo ko yee ba watut te Sëñ Tuubaa ne woon na sip nañu bu jant bi bu fajar gi fenk ba jant bi feeñ noonu sip nañ ko fi nelaw ak ku fi wax lu jëmut ci yàlla bu dee gaay yàlla yi jëm ci seen borom nag ñoom diggante boobu wax fi lu jëmut ci yàlla ak nelaw fi ñoom daa araam ci ñoom te sawi fuuna yi moom la sëñ bi wax ca masaalik wa karihu bu'ayda subhanil kalaam ila tulu'i samsi qul ahral manaam gaa yi sax nee ñu waxtu njël woowu ki la ñuy séddale wërsëg yi biddantikat yi moom mën nañoo néewle lool ku ñëw fekk ngay nelaw dañuy jox ñuy xool xanaa ba pare waaw kalaasu Cheikh gi nga xam ne 10 heures la ñuy yeew nag man di sëñ bi xam naa ne moom moo tax it sëriñ bu ne di nga fa bëgg di ñaanlu loolu tax ma lay sonal wax dëgg yàlla léeg-léeg moo tax ma lay sonal rek jóge jëkk yow mi la waxtoo fajar di sàkkuy ngërëm kat ba jot noddu ga lay ndeysaan na sëñ Bay Jaxate wax de te boo dee nelaw kat ba waxtoo fajar nga jóg jàpp julli te biddanti nga wax na dëgg nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la mbër yépp def nag ba fa ndomba ga waaw waaye ñooñu dong ko man sëñ Bay Jaxate nag dana defal nii ma wax maa nga jébbal sa mbir ku def nii ma wax kon ba tey wàcc nga mu ne ko boobu de arrangé na gars yi boobu daal moom man de bokk naa ci ñu mu arrangé ñett yi nag ñett yi ko jiitu nag ñett yi kay sëñ bi binduwu ci bindu ba
ñett yi moom sëñ bi laa ilaaha Cheikh Seydal Maxtaar de ne woon na jaam bu jaamut yàlla jaam saa borom gërëm rek lay ram. wax na dëgg barki borom Tuuba. waaw bu ne nit ku yëpp xam bu nga jaamoo yàlla. gaa yi sax dinañ jaamu yàlla waaye maanaam yitte jiñ ko war a jox sëkk moo dul mat. waaw yitte ji ñu jox àdduna. waaw ñu jox àdduna moom maam ji ñu waroon jox jaamu yàlla. waaw moo dul mat. dëgg la de. moo tax nag faaw nga wut wéeruwaay bu mat wéeruwaay. waaw waaye nag ba mu tax nga bàyyi ko. waaw moom koy bàyyi ko gi mu baaxul moom. góorgóorlu rek bu ko defee rek. soo matalul rek. su ko defee mu fecc la sa digganteeg sa borom tabaaraka wa taala ndax. ab jaam. noonu la ko Serigne Mbaye Jaxate jàngalee. waaw defal nii ma wax maa nga jébbal sa mbir ko def nii ma wax kon ba tey wàcc nga. moom na dëgg moom na dëgg. léegi. dañuy wax ne diggante fajar ba jant bi fenk fi la ñuy séddale wërsëg yi moo tax ku bëgg wërsëg bu ko nelaw Sëñ Saaliwu daa wax ne. ab biddantikat moom ñuy wut yàlla raw nañ ko ñuy wut àdduna raw nañ ko. wax na dëgg. yow da ngay nelaw kee jóg ci 5 heures wala ci 6 heures. waaw. di kër kër bay 10 heures 11 heures ngay door a yeewut xoola temps bi mu la rawee. waaw bari na de. kay wut yàlla jëlale naa ko Sëñ Saaliwu ne woon nag moom foo fekk kuy biddanti ñuy wut yàlla raw nañ ko ñuy wut àdduna raw nañ ko. wax na dëgg de. waaw ñëwut àdduna lañ la rawee sax daa bari. waaw. tey Sëñ Saaliw ndeysaan. ginnaaw takkusaan jëm timis nag. waxtu woowu. wax nañ ne ci la ñuy takk garaat yi góor yàlla yi moo tax góor yàlla yi duñ nelaw waxtu woowu. ñoom araam na ci nelaw diggante takkusaan ba timis. diggante boobu moom ci la ñuy takk garaat yi. danga xam loo bëgg a doon xut bu nga bëgg a doon. bul xaw waliw ab daal ci aqtaab yi. loo bëgg a bokk. guddi googu bul nelaw. ndeysaan ndeysaan. tubaab bi bëgguñu cee ndax naan ay sieste. benn waay keroog dañuy waxtaan. ma ne ko maqaamam xutbaaniya. muy maqaamam mi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la ko rente boo xam baal ma jox la ko. waaw. te nga bàyyi fi natub géej gi te 3 weeram desan. waaw loolu mooy xutbaaniya. maqaamam foor la mu am doole. góor yàlla yi dañoo saxal ne ku masam mooy ci jigéen doo ko takk. donte ne mën nga am beneen garaat mais garaat boobu dutoo ko mas a takk. waaw keroog may waxtaan ak benn waaye ko mu naa moom maqaam sëñ bi ñu ko fi desee bëreetu. ma ne ko yow am Cheikh Seck nga keroog géew naa la sax nee naa ko am Cheikh Seck nga loo mënta am jàpp ne faat na. yooyu Sëñ Bay. ma ne ko Cheikh moom fi ne mooy koo xam ne moom loi yi bu ko ci enraché wul. mu jàpp ne kenn waru ko am. waaw mu jàpp ne bii waree su koo validé waaye fi ne maqaama yi mi ngi mel ni ministère yi rek. ministère de nangam ministère de nangam ministère de nangam. dëgg la fi ne boo nee wàlliyu. mboolem gaa yàlla yi takk garaat yi dugg nañ ci. waaye nag gën nañoo foorante. waaw xam nga ministre d'état bokkut ak ministre simple. waaw jeex na. waaw ministre d'état moom. waaw fonction am day moo gën a ëpp kii. waaw daraja léegi nag kon noonu la demee. waaw noonu la demee. léegi li ci gën a doy waar nag mooy bokk na ci mag ñi. su ma leen di gëstu liñ may marqué mooy dañ may delloo ak bëgg Sëñ Tuubaa ak fonk Sëñ Tuubaa ngir daraja yi ni am yëpp mais boo paree da nga xool fan teg Sëñ Tuubaa. waaw loolu daal moom loolu moom moo doy waar. te moo ne xoolal soxna Fat Ja mii de yi soxna su gaawaan mii de yi. ñetti doom yi mu jot am yëpp dañoo wàcc ñoo ko jiitu ku mu jógee bi mu wàccee da ne ñëw leen santale ma yàlla maanaam ñu denc ko ba ñëw ñu ne ñëw leen santale ma yàlla. moom nag ni mu daan sant Sëñ Tuubaa mooy jërëjëfe Sëñ Bamba. jërëjëfe Sëñ Bamba. jaraw lekke maam Cheikh Faal. waaw noonu la ko daa defee kër gépp ànd nag di riir jërëjëfe Sëñ Bamba. jërëjëfe Sëñ Bamba. jaraw lekke maam Cheikh Faal daana wax ne juróom-ñetti téeméer ak juróom fukki jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. soxna Asu Gaawaan daana wax ne doy na werd. wax na dëgg de. Cheikh Abdou Khadir ne lu mu munut amul. barke borom Tuubaa daa wax ne boo ci wax nag jërëjëfe Sëñ Bamba bi. jërëjëfe Sëriñ Tuubaa yi dañ ci dolli jaraw rek maam Cheikh Fall 850. juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk. ndeysaan. boobu nag xam nañ ne bari na secret. waaw. juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk yi jërëjëfe Sëriñ Tuubaa yi ànd ak jaraw lekk Cheikh Ibra. bari na yu ci ne bari na yu mbir. ginnaaw taxaar bu mag taxaar nag teg ko la nan ko ba noonu. ëpp naa làqal ci daal waaye daal moom mat man baax na ci def daal. waaw ndeysaan. waaye moom noonu moom li mu ko daa defee këram mooy léeg-léeg dadaa jëkki jóg leen ñu sant Sëñ Tuubaa jërëjëfe Sëñ Bamba. jërëjëfe Sëñ Bamba. jaraw lekke maam Cheikh Faal.
kër gi àndi riir. loolu rek ko doy na de. waaw nga xam ne bi doomam ju mujj ji wàccee. kër gi di ko def ba ñëpp ñàkkatooy xëpp ba mu riir muy leen waaw kay baax na xam ngeen lu ma ci jublu. ginnaaw léeg-léegaa may jaamu yàlla wala ma ne sama diggante ak sëñ Tuubaa sama xel dem ci doom. léegi rek deseetuma jën doom léegi amatuma benn kiiraay bu dox sama diggante ak sama borom bu ma jëmatee ak sama borom duutuma xalaat dara. moom nee na loolu lay sant yàlla. waay sëñ bi kooku de wuti nag. wala boobu dimension. wuti nag soxna yi nga xam ni fooy fu ñu jëm ak lu ne nañu. waaw ñi nga am na soxna yi léegi ñi jëpp seeni dooma leen gën a seeni jëkkër. ma wax ko te dee. waaw te dund kay wax ko te dund rek. ma ne ko wax ko te dund rek. na ñun daal fi mu ne nii seen jëkkër mën nay wàcc di sëqat ak yenn yu ne ñu def ko daj coono yu nekk ak. doon la laaj sax lu la dal waaye seen doom tey bu yaram wi tàngee rek. ñu takkali ko seen sago. maa la ko wax. billaahi. nag moom. teel la. émission ak yow mi wax ci actualité yi war nga yow mi animateur mi ngi doon xam nga yi xew ci dëkk lu ma xamul da nga koo ragal wax xaw ma man Cheikh li nga xam ci dëkk bi dañu ma ko wax. dëkk bi kay lañ. politicien nga waroon nga ubbi débat politique fii ci rajo bi di ci wax gouvernement bi ak ñooñu ñëpp war ngaa wax ak ñun. te nga bàyyi bàcc doon ko rek. bàcc man. bàcc fay. bàcc kay politique. bàcc nga politique de. bàcc kay xanaa gisoo yenn saa yi muy estati man yooyu ñëwee ma ko estati. bàcc day gunge rek. waaw. yow mi ànd ak kilifa yu mag yor seen kàddu kay kilifa yu mag ci réew mi. déedéet bu daa def de. moom daal xam naa ni. kii man la de moom. ci soxna su gaawaan. waaw léegi soxna su gaawaan melokaan woo la yoroon mooy koo xam ne it. li ma ne la sëriñ bi da ko bëggan. sëñ Tuubaa bi muy ñëw Ndakaaru 1921 mooy yoonu mu mujj woowu. waaw sëñ Tuubaa daan ak maam Santa Gaawaan saxaar gi départ Diourbel ñu ñëw ba Thiès. sëñ Tuubaa ne ko Cheikh. mu ne ko Mbàkke mu ne ko man de ba nu bawoo njéeréem ba tey sama xel mi daa nekk ci Assu Gaawaan rek. nañ taxaw fii daal nga wut lu nu jàllale ma jaar ci moom ba noppi door a jàll ndax sama xel mi daa ne ci moom. nga xam ne saxaar gi daa escale Thiès. maam Cheikh Anta wàcc ci lijjanti oto. ànd ak sëñ Tuubaa ci oto bi ñu dem Gaawaan. saxaar gi nig leen fa ñu dem Gaawaan sëñ Tuubaa seeti soxna Assu Gaawaan. ba mu demee moom lañ gis ku sëñ Tuubaa defal ñaar yi ci doomam yu jigéen yu mu joxe mel na moom lañ gis ku sëñ Tuubaa sol aw dalam ñëw fekk si néegam bopp. waaw waaye itam moom lañ gis koo xam ne ab lalam sëñ Tuubaa toog na ci lal bu sëñ Tuubaa toog keroog bi sëñ Tuubaa dugg see ci néeg bi ci lalab boppam la sëñ Tuubaa toog. lalab soxna Assu Gaawaan. loolu de jafe na moom. mën ko loolu de jafe na moom. waaw yooyu sëñ Tuubaa defal na ko saafoonte moom dir xawal ko ne ko da koo namman rek daal di ñëwaat Thiès dugg ci saxaar gi su ko saral la ñëw yoonu Ndakaaru boobu. sëñ bi xoolal loolu ni mu neexee rek. waaw nga xam ne jagle yooyu amoon na ko. sëñ Muudu Abdu Xaadir moom sëñ Abdu Xaadir daa mujj soxna si def ko taxankatam mooy taxane oto yi matt yi di ñëw. wax naa la léegi nag màggalam bu jotaa. du ko yëg lay bàyyi bés ba mu yónnee ne boo demee ci Abdoulaye ne ko tey la sama màggal yi. demal ma ci son bu ne ko tey la màggal demal ne Abdu Xaadir tey la sama màggal gi yow na nga jaar ci Mortala. waaye bu ko waxee ndeysaan diggante bu gàtt sëñ Abdu Xaadir yónnee nag sëñ Abdoulaye yónnee nag ci diggante bu gàtt yëf yi fees dell bâche moom nga xam ne du def appel du def avant première du def annonce maintenant soxna Assu Gaawaan gis koo xam ne màggalam day xëy rek tàngal kafeem ne tey la sama màggal gi yónnee diggante bu gàtt lépp ñëw kër gi fees dell. waaye nag daa am ñu ko taxawu nag. waaw xam nga ñu mel noonu càmm ñu mel noonu. ba pare nag rakkam yi nag dañ ko bëggan. waaw am na boo xam ne daa xëy ne am ku mu yónni ne ko boo demee ci Abdoulaye ne ko damaa soxla ndimbalu yees muy tisi bu bees. mu ñëw mu am tisi bu mu ko jox mu xool ko ne ko boo demee ni Abdoulaye bëgguma bi. na ko soppi. waaw beneen laa bëgg ndaw la ñëw jox ko sëñ Abdoulaye jël beneen boole ko booba ne ko booleel ñaar yëpp jox ko mu ñëwaat mu ne ko bëgguma bii. ndaw li ne sëñ Abdoulaye ne ndaw li mu ne ko bu mu ne bëgguma bii rek ba fa booba yow te ñëw. waaw moo dolli ca. ndaw li di bàggan sëñ Abdoulaye di ko jox ba mu am juróomi yoon. mu muñ daal ne Abdoulaye laa doon nattu rek waaye murit gi de foo ko takk weesu na ko fi mu ne bu ma ba wutante du bax. allahu akbar. daal ne Abdoulaye laa doon seetlu waaye murit gi de foo ko takk weesu na ko. fi mu ne de bu ma ba wutante du bax. waaye sëñ bi xam nga ni loolu daa neex nag. nga xam ne maanaam noonu la meloon doomi sëñ Tuubaa yi. waaw maanaam ñoom sëñ Tuubaa lañ doon xool ci moom. waaw ba pare nag xam nga wax naa leen la dafa amoon baatin dafa yéeme. waaw loolu da dëgg la moom. waaw am baatin. yéeme. kafe gi de ñëwagoo ci moom sëñ Saliou. kafe gi nag lu ne la ci daa fekk sëñ Saliou daa dañ koo tere woon kafe. Cheikh Abdou Samad ma ko nettali. ndeysaan. yaakaar naa xam naa am na lu mu fàtte ci xisa bi sax mais sëñ Saliou dañ koo tere woon kafe docteur yi. mu ñëw soxna si jox ko kafe. incha allah moom xanaa moom lu war a xew rek waaye kafe ak soxna si dinaa ko naan waaye maanaam lan ko doon tere keroog la ko gëjee. laa ilaaha illallah.
xoolal loolu café gi da daan defar ay termus di yónnee yi Mbuur yi Ndakaaru yi Jurbel fu ne café gum liggéey ba pare ndax moom café da ci amoon mbóot moom jàngoro ju ne da ko ci daa faj ci café allahu akbar ci café Touba wala ko wax soxna su gaawaan te xam nga keroog maa ngi koy wax ne laaya yooyu yaakaar na suuratu sooraa la ne ni ñu dox suuratu sooree ca jeexintal ja waaw siraatullahi lazi lahu ma fi samawati ma fi l ard ala ilallahi tasirul umur Sëñ Tuubaa ne kuy segg café loo def jàng laaya ji café gi boo paree ku ci naan yàlla jéggal ko booy tàngal ginnaaw boo waxee bismillah jàng laaya ji looy def rek jàng laaya ji boo paree café gi ku ci naan yàlla jéggal café café di kéemaan la kon am na ñooñu safa shaqima nafal alima xadal xalima ila najay juróom-ñaari lañ ci jàng ginnaaw bu ñu jàngee baqara ba àgg ci muflixuuna yi tufli ko ci mën naa saafara lu ne allahu akbar café daa bëri mbuut waaye soxna asugaawa na xasatan mbiram boppam la ci amoon moom jagley boppam waaw ma la ko wax da ci daa def di ci dindi waaw yoo xam ne daan def ci café di ci dindi ndeysaan lu ne mu sañ ko ci lu ne mu man ko ci jagle yu nekk mu am ko ci fonk Sëñ Tuubaa ba am na boo xam ne guddi taalibe yi dañoo toog ci buntu kër gi di waxtaani Sëñ Tuubaa xam nga waxtaanu guddi ni mën a foore bu lépp dalee mu jëkki-jëkki rek génn kër kursi mu dóor ko ci mu ne kàng mu ne lu ngeen di def noonu ñu ne teg dañ koo ragalan nag mu ne am ko ne ko nun de duñ waxtaane ku tedd ke mu ne waaw loolu kay lay dégg maa ngi dégg tur wi waaye kooku kenn du ko waxtaane ci mbedd jàll si leen ci biir ndax fonk Sëñ Tuubaa kooku moom kenn du ko waxtaane ci mbedd kenn waru ko waxtaane ci mbedd ñëw leen ci biir nag yéene ndeysaan waaw ndax ñoom tiitoon nañ foog ne luñ da leen dàq wala yooyu ndeysaan nga xam ne ndeysaan loolu moom ku nga xam Touba maa ngi fàttaliku si yaa fee ñang mu baax mii dafa yàgg ti wér te waxtaan jimaay Touba waaw ndeysaan bi ñu jàng ci daara ji guddi gi bu ndaa xadra buntu këram lañ daa xadra xam nga goney Touba rek ay ndonga daara léeg-léeg nuy coow di coow ba si yaa fi day génn xaaj ginu ndeysaan mu nekk benn débat mu génn bàyyi leen loolu da ngeen wax leneen Touba ngeen nekk nag wala dëgg de doo nga daara moom lu ko neex waaye buy dugg nuy tàmbaliwaat loolu la moom baaxul dong la waaye fàttaliku guddi koo xam ne rek gars yi toog daan sëñ affaire gànn mi sara ko xam-xam sëñ affaire génn dinu xaaj naan maa daa guddi nag daanaka am donga daara moom mu ne ci daara waaw donga moom lu ko neex lay wax yoonam nekku ci ndeysaan ñaan suñu borom yàggal ko te defal ko wér sil ma gët yi daa muur waaye téere booy ni mu jàngal wallaay ndeysaan ko ci am ak jagle la xam-xam lool waaw te mën a waxtaan waxtaan kay tabarkal waaw mën a waxtaan lool atal lahu baqa yàlla yàggal ko amiin barki Sëñ Tuubaa barki Seex Xaadim amiin léegi nga gis soxna si ni mel ak ni mu yéemee ak ni nga xamante ne ji ni la bare baatin ci diggam ak boroomam tabaraka wa taala waaye nag nam fonke Sëñ Tuubaa daanaa naan Cheikh Anta de man xam naa ne moom bokkam yëpp moom la Sëñ Tuubaa gën a bëgg ndax li ma ko xamee mooy Sëñ Tuubaa dama ko féetale te man Sëñ Tuubaa man la gën a bëgg ku ma féetale yow la gën a bëgg ne ma loolu la daa wax man Sëñ Tuubaa man la gën a bëgg ku ma féetale yow la gën a bëgg nga xam ne sëriñ bi na ko bëggan waaw ndeysaan bàyyee ko xel fonk ko Seex Laat di ñëw Seex Abdu Xaadir doomi Sëñ Tuubaa yi ñëpp di bàggante di ñëw ci moom waaw ngir xëncu Sëñ ku muy seet day jëkki-jëkki rek ne dër egsi bu ñëwee nag moom ba toog waaw nangam lee de moom nañ ma ko yóbbul ca wata ba lii de moom bëgg naa ko jox ma lee yooyu rek lay def moom dégg naa kay que Sëñ Suwaybu bu mësaan ñëw moom waaw buy génn daal day mirage Sëñ Suwaybu moom da ko daa mirage Sëñ Suwaybu xam nga maanaam kenn ku ne am nga koo xam ne mooy sax mooy neex Sëñ Suwaybu sëñ daara la ndeysaan day bàyyi bi Sëñ Suwaybu bu dajalee mbiram rek xam sëñ daara boo xam day jàngale tukki woo demoo fenn ñun bu ñëwee rek daal di koy dangaa nga mos a fekk ay gàtt yu ñaari xar yu baax yu ñu fuddan sax fuddan génn gi fuddan tànk xar yu suur bi muy dugg si rek la romb xar yi daal ni xar yéene dañ koy yeew dugal ko ci oto ba maa ba may génn yóbbaale ko nga xam moom yow yaa ngi dugg si waaye leewoo day génn sooy bi ne takk leen ko yow dugal ko ci oto bi waaw jow kay ndeysaan waaw ndeysaan lu mës a bëgg rek ndeysaan waaw daanaka duñ ci xalaat duñ ci teg baat waaye nag Sëñ Mbay loolu man damaa seetlu ni lu neex ci xol la maanaam ñoom buñ koy def
dañ koy def ak xol bu sedd ndax xam nañ ki ñu koy defal waaw maam lañ ciy jëlee ñoom xam nga loolu daa yéeme waaw ñoom doomi Sëñ Tuubaa yi nag ndeysaan waaw fi ne nii yow boo amoon sa mag rek wala sa loolu mu ñëw sa kër bëgg dara même bu du dara sax dina neex sa xol waaw ñoom waa kër Sëñ Tuubaa yi nag yàlla da leen defal loolu fi mu ne sëñ Abibu Tuubaa ci kanam waaw moom Sëñ Fallu am na oto bu mu yor benn genre du double cabine dal waaye genre mbaar la waaw mbaar yooyu ñu dagg comme genre yooyu waaw am na bu mu ci yor bu bula bu rafet sëñ Abdou Samad da koo jënd nga xam ne oto bu bees la këyit yi yëpp a ngi ci mu ñëw seeti sëñ Samad ba génn naa ko sa oto bi de moom daa rafet lool oto bi de moom xanaa bëreegut sëñ Samad ne laaj caabi ji jox ko addi allahu akbar xoolal loolu sëñ maa ne nanu koo jox waaw wenn oto bu rafet xoolal loolu sëñ bi nag kii bari nay oto mën nga maa jox bi xëy na moom xam naa dana la jox oto moom sëñ Samad moom faaw mu jox la oto moom léegi melokaan yooyu nag yàlla du ko def ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi waaw dëgg la nga xam ne ruhamaa u baynahum ku gis sa morom rek da nga koy jàppandi sa bopp mbaa mu gënal la sax sa bopp fa bëgg ko lool ba doo ko gëmee fonk ko lool teg ko ca kaw billaahi nga xam ne noonu lañ mel ñoom doomi Sëriñ Tuubaa yi nag dañoo bari woon baatin waaw dañoo bari woon baatin lool néew nag luñ koy jëfandikoo moo tax doomi Sëriñ Tuubaa moom dara du moom waaw dara du moom dëgg la de ci yéeme gu ñu yéeme ak doy waar gu ñu doy waar ak melokaan woo xamante ne ji am nañ ko seen diggante ak seen borom mën na dimbali nit nag bu la masaa di yónni nag moom du la jox ab xaalis danaa demal wutal ma dara wutal ma nangam waaye boo góorgóorloo ba indi ko rek bu la ñaanale si affaire baax ala ko wax bu leen yónni ci marché ba nag moom danaa wutal ma nangam ba pare ni melan am na boo xam ne dafa wut gerte gu bari ne nañ ko def ci magasin bi ben ko defee ci magasin bi bàyyi ko fa diggante bu yàgg ndeke kaña yi lekk nañ ko ba lekkaale saako yi ba jëkki-jëkki ne nañ ma xoolal sama gerte gi ci magasin bi ñu ubbi ko fekk kaña yi lekk lépp moom de daa mel ni mbàkki kaña yi moom dañ faa jaar moom ba saako yi sax bawuñu ko fa mu ne ñu ne ko waaw mu daal di génn xaalis bu bari ne nañ dem gaar ba gaaw wutal ma gerte gu bari ñu dem wutaate gerte def ci saako mu ne dem leen tegaatal ma ko foofee ndax ñooñee nga xam ne ñoo ko doon jëfandikoo damay bañ seen xel dem ca ñu ñëw di jël si waat loola duñ ko fa fekk muy nuru yaakaar ju tas te man du ma tas yaakaar yi kenn maanaam kaña yi waaw maanaam nee na suñ toogee ba seen xel demaat ci gerte gi ñu ñëw waaw duñ fa fekk dara te day bañ ñu ñëw duñ fa fekk dara seen yaakaar yi tas te moom du tas yaakaar loolu rek kii man moo tax mag ñi war nañu roy ci seen jikko yi borom Tuubaa Mbàkke xam nga ni lii sa sekk da yor 10 000 ma ñëw du ko ab 1000 francs mu ne yii man de sëñ bay tey yoruma dara te pourtant moo ne na maa jox 1000 de si 9000 du ko wàññi dara te yàlla dina ko fay sëñ war nañoo xoolaat suñu bopp baax baax moo tax nit ki li nga gën a bëgg faw nga joxe ko ngir am li nga yóotu dëgg la doomu aadama loolu mooy sarax bi gën a gaaw mooy tegtal bi gën a gaaw li nga gën a bëgg waaw boo ko joxee rek boo ko joxee yàlla wuutalal la ko leneen alxuraan la ko wax lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun mun leen a am lu baax lu dul da ngeen a joxe li ngeen gën a bëgg su ngeen ko joxee ba pare nag wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu lu ngeen joxe nag tama tax ma wuutalal leen leneen lu ko gën allahu akbar wallaahu yudaa'ifu liman yashaa yàlla dem maa ngi waxtaan ak benn borom xam-xam ma ne ko yàlla de moom xawma lu man waaye daa mel ni ful moom daa mel ni mën na ko lool waaw ful de ci mbiram moom la waaw ful moom da ko man laa ilaaha illallaah dëgg la de waaw ma ne ko téléwul dara waaye daa mel ni mën naa ful de waaw ful de moom mën na ko de moom wallaay di san loolu de dëgg la moom léegi nag mag ñi seen ak dund gis nañ mbirum baatin mi seen diggante ak seen Tuubaa la tuut nañ ci càmbar ko ak jàngat ko waaye zahir si moom li leen def ci xoleb jaam ñi ñun xam nañ ko roy leen ca kay jafe ndax bés bu seen nit ñi naan nga ma bëgg sëñ Fallu dama bëgg sëñ Fallu sëñ Fallu njariñ li mu amala nit ñi histoire baa ngi fi ñu koy jàngale ba tey jii ko taxaw taxawaay boobu nit ñi bëgg la ni sëñ Fallu waaw koy taxaw taxawaay boobu waaw moo jafe lool de ñu mën laa indil oto boo xam ne tey jii 100 millions lay jar nit ñëw nga jox ko ne ko demal waaw mën laa indil aw nag mu baax lool nga mën ci am loolu nga jox ko nit am million ñëw nga jox nit dara ñëw nga jox nit
loolu la gars yi yàlla jaralatu ko ñu bari. sëñ Mbaye maa ngi fàttaliku si sport bi man bokk bi may fàttaliku di ko doo gis boobu maa nga kër sëñ Saliou. sëñ bi ñu indil ko sëñ bi génn xool oto bi wër ko. ñu ubbil ko bunt yi. sëñ bi xool guddaayu oto bi rek mun a xanaa war naa mën a safi matt lool de. ñu ne ko Mbàkke nag oto bii nag du luy war a safi matt. oto bii moom daanaka kilifa yee koy war. bu ñuy génn di ci war ak yooyu. sëñ bi ne tekk ba mu yàgg daal ni waa baax na. daal dugg ci biir. bi mu duggee jékki-jékki woo Maxtaar Jaxate ni ko wool ma sëñ Modou moom sëñ Abdul Xaadir. Maxtaar génn mu woo sëñ Modou. ne suuti sëñ Modou daal di agsi. bi mu ñëwee sëñ bi saafonte ak moom waxtaan ak moom ba mu yàgg. daal di yëkkati caabi oto ba kayiti daal ni ko fas wi ci buntu kër gi da xam naa booy dem mën nga ko yóbbaale. moo demee barkeeloo ko. nga xam ne noonu la ko moom noonu la ko joxee dugg ci sax. dëgg la yàlla xam na ko. ñoom yooyu yittewu leen. moo lay wan ni ñoom daanaka xooluñu àdduna ak li ci biiram. déedéet matériel ñorul leen. waaw ñoom. xam nga bu doon ku àdduna ñor. waaw sëñ bi limousine si sport. waaye sëñ bi loolu. fala kii yam. gaa yi duñ ko joxe léegi. waaye sëñ bi loolu kenn du ko joxe. da ko yooyu xam nga yooyu gaa yi duñ ko joxe. waaw waaye xoolal rek nga jox. waaye léegi nag xoolal sëñ Saliou ñaata oto ko dikkalaat. barke ak ñaata jógu oto ko dikkalaat. Cadillac lañ ko mujj indil. jeex na Amin Tafal. jeex na. Escalade Cadillac boo xam ne caabi or la. jeex na barke borom Touba. oto boobu fi ne sëñ Moussa Saliou ko yor. mu ngi noonu moo ko barkeeloo. léegi mu ngi noonu. yàllaa ngoog. waaw. yàlla di géeju njariñ goo xam ne kenn du ko as duykat yi duy nañu bay jeexal te kenn nasu ko. waaw wallaay ndeysaan. doxkat yi jóg nañu ñee ngay waaxu ñee jamu xel ñee gaay nu saana ko sox waaye kenn jotu ko. maa la ko wax. ñi léegi xam tuuti ñee xam jëpp ñee bañ a xam ñee ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko. ñi léegi daj tuuti ñii daj jupp ñii bañ a daj ñii daj ba daj lu rawum xel waaye kenn daju ko. dëgg la de. ñi léegi jam tuuti ñii jam jëpp ñii bañ a jam ñee jam ba jam rabu ñey cey waaye kenn jamu ko. yàlla moom. noo ji sëmbe rek tooyee ca noona. waaw loolu de dëgg la moom loolu yàlla dogal de. waaw. léegi ñoom nag seen melokaan yooyu moo tax bis li ma ubbee waxtaan mooy. jumtuwaay yéen doon liggéeyee ngi fi. waaw. tool baa ngi fi. li nga xamante ne ji moom lañ fi bàyyi nag. mooy jumtuwaay yi ak tool bi seenub liggéey rek lañ yóbbaale. kon loolu mat na di bàyyi xel. mat na di sabablu. ndeysaan. xam na ne ñu ngi ci catal jataay bi. ko defee sëñ Cheikh nga jéem a làmbale bàcc. waaw. ginnaaw moo ñu teewal ci cérémonie boobu sëñ Massamba ba. buñ ko jéemee jot bu ko defee. waaw. ñu xam ne. moom bàcc moo ñu teewal Daaru Karim. waaw sëñ bàcc sa waa ji. waaw sama waa ji. waaw bu ko defee. sëñ Cheikh ngi may wax ne ma mi ngi jéem a jot bàcc bu ko defee ñu xamal bokk yi ne leen ngaakaan yooyu itam jàppande waat na ndax bari na bokk yu doon woo fan yi mu xawoon a manqué mooy yi nga xam ne day dox ci cat musulaay ab liggéey képp koo xamante ne ji. daa mel ne sëñ bàcc mi ngi ci ligne bi. waaw dugg si na. waaw kon nañu ko jël ba noppi sëñ bàcc asalaamaaleykum. sëñ bàcc. xam naa réseau bi daa mel ni mooy xaw a kii waaye xaaral ma lambaat ko rek. mën ngaa wax sëñ Mbaye ma jëlaale ko rek incha allah. incha allah kon bu jàppandee rek sëñ bàcc mu dab sinu ci liggéey bi. ngaakaan nag ñu bàyyi xel na mooy li nga xamante ne ji waa kër sëñ Aliou Touré. te kenn ci ña ànd nag sëñ Touba ñoo ko doon liggéey même sëñ Aliou Touré moomu nga xam ne moo ne woon sëñ Touba baarakallaahu Mbàkke mag ngi doyal nañ joxal ndaw ñi. moom liggéey na ko ci kanam sëñ Tuubaa laaj ko mu wax ko sëñ Tuubaa dollil ko ca yeneen yoo xam ne mënee soo ko wax ci rajo waaye daal bokk na ci yi nga xamante ne ji moom lay def boo ko tekkee kenn du la mën a liggéey ba jàpp la ak luñ jabar ga soxor doo dee ci lakk doo dee ci accident loo lekk mu rees insha allah. sëñ Mbaye daa mel ni xool ko ba xam. sëñ bàcc salaamaaleykum. réseau bi nañ ko bàyyi ba ci kanam. waaw incha allah ñu jëm koo làmbaat ba xam. waaw ma ngoog. bu ko defee daal loolu mooy ngaakaan doo dee ci lakk doo dee ci accident jigéen ji tollub diggante bu ko takkee itam ba yàlla dogal mu ni ci guddeem.
mu tekki ko xooj ko ci ndox naan ci dina mucc ci jàmm insha allah. loo lekk mu rees barab boo ko def itam muy kër muy oto muy barab bu mu mën di doon yàlla dina ko aar aaraale sax barab ya mu làngal ñi nga xam ne it ñoo doon laajte jaaro bi it jàppandi na démb bari na ñu ma ci woon nag waaye démb dama xawoon a jàpp maa ngi ciy jéggulu ci ñi nga xam ne sax jotuma na jël seeni appel tubaarkàlla jaaro bi ci cat lay dox mus lay wërsëg ak loxo bu bënn mënoo dajale dara loo yor mu saaw moom ci loolu lay dox cangati njare yee tam moom day dox ci ubbikaay wërsëg kuy lijjanti kayit bëgg a tukki ku umu yooyu yëpp moom lu ci baax la li nga xam ne itam moo jëm ci néew kàttan góor gu néew kàttan it su nga fi jàppandi na asalaamaaleykum waaw moom da xam naa salaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatullah ku baax kooku sëñ bi la nga waaw sëñ bay jaaxal sëñ bàcc waaye noonu seer waaye sëñ bay naa def tey Cheikh wax na la tur bi ma la tudde ah déedéet tey de dégguma ko naa ko tey Assane Mesere nga reporter bi yaa wàcc ci terrain bi Assane Mesere ah Assane Mesere moo ko tuddee ren waaw tey yaay Assane Mesere yaa nu nekkal ci terrain bi ah alhamdulilah kon Assane Mesere maa ngi lay ziar ana waa Daaru Karim ana waa Daarul Karim allo waaw ñoo ngi lay dégg bu baax waaw sëñ Massamba sëñ Bàcc allo waaw sëñ Bàcc noo ngi lay dégg ñoo ngi leen di siyaare baax noo ngi fii ci kër Soxna Roqaya moom sëñ Massamba wax dëgg yàlla màggal gi buntu ko sëñ Massamba yëpp màggal nañ tubaarkal sëti sëñ Massamba yëpp ngi màggal doom yëpp ngi màggal xasida yi moom wet goo féer da nga jàpp ne foofu rek la xasida yi ne tubaarkal ñëpp a ngi koy dund ko màggal bu baax a baax allo waaw waaw ñoo ngi lay dégg waaw xaaral ma jox la suñu xarit waaw waaw waa rajo bi ñoo la bëgg a déglu ay kàddu rek ci rajo bi Xaadim Mbàkke bi ñoo rek xew ci màggal bi ñoo rek asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah Mbàkke yaram ñu ngi ziar sëriñ bi ginnaaw bu ñu la ziare jox la sa wàccuwaay di la ndokkeel ci bis bi naka bis bi ak nu ngeen koy taxawoo waa rajo Océan FM Dakar ñoo lay nuyu bu baax di leen bëggee ci bis bu mag tedd bi nga xam ne moom la ñuy defal Cheikh Massamba mi nga xam ne wax ci moom yomb na waaye wax ci moom jafe na wax ci moom yomb na mooy lépp lu baax loo wax rek mooma rek waaye bu ma ci misaalee ñaar ak ñett rek day doy damay wax mooy ki nga xam ne moom féete woon sëñ bi foofu kenn féete dellu moom féete ko ñëpp féete nag waaye mën na ko ci ne maa ko doon liggéeyal sëriñ bi sëñ Massamba nga ca woon ak yow te boo xefee moom mu rawoon la ca man dellu nag féete ko boo xam ne kenn féete wu waaye it ngaa caa joxe ñaar ak ba ñetti misaal sëriñ bi ku fiiroon la ci yëngu bopp ndax boo ko sonnee moo ko sellal muy xasidaam yi nga xam ne dane kiraam la ci xët yi di bindam la ko li tax mu fiire ko da caa sonne sellal ko rek waaye kenn am ci xaar pour suñu Massamba loolu dëgg la boppam loolu nag la ko may mooy sëriñ bi daa njëkk ci suñu Massamba mucc ci moom ñeen daa yoo xam ne dane ñu mo suñu Massamba di ko nopp suñu tubaab ndax kenn ku ne dee ci ñun sëriñ bi jël na suñu ndëpp raxas ci dara soog di ko def lu ci def waaye suñu Massamba moom suñu tubaab tëgg ndabam dañ ca lu mu ci def loola tax nag day mel ne kon moom daggite boppam la moom loola nag suñu Massamba ko sàkk ci moom ndax ba mu liggéey sëñ ba mu gërëm ko laaj ko loo bëgg te ko bëgguma mel ne kenn du dul yow rek mu fay ñëwaat ko laaj ko Massamba da nga wax li mu delluwaat waxaat ko loolu mu delluwaat feeñ war ko mu delluwaat waxaat ko loolu kon loolu day wane ne mu tam gën a bëgg du mel ne sëñ bi rek sëñ ne ko Massamba loolu baax la fi lay yàq xaadala mbalam yëpp ni wala ko abal yëpp waaye dañ la defal ku nekk mu mel ne yaa fa loola woon sëñ Tuubaa am tollee njaareem ci résidence surveillée ba xamal fere yi ne leen defar dafa laaj taxoo ñu nii nag damage la waaye Massamba ko joxañ leen koy wax waxal ñu ci joxal Massamba ñu bëri nag ñu nettali fa la ñuy jëm waaye yemutoon foofu de sëñ Tuubaa comme la dane comme ni ko toppal sama baram la sëñ Malick Ndiaye moo ko doon yéene
loola nag ba mu koy waxee dama laa wax ne ñëpp a ngi fi woon nag waaye ba mu koy jox xasida yi ñëpp a ngi fi woon nag waaye moom de laa mas a xam ñoom kenn du leen doon kenn du leen doon waaw moom da ko ramatale suñu Masamba jël ñaari kaamil boole moom dëgg la li topp bu mu fay nekk dëgg la baat waaye loolu day wane ne suñu Masamba moom am na ci cër koo xam ne te ñaar ñëpp ci doon nga suñu Masamba maanaam day gis boo xam ñëw ma ci àdduna waaw waaye damaa bëgg wax ne sëñ bi lépp loo xam ne jago bopp la ramatale suñu Masamba du mbërtal loolu nag kenn da ko jëfetul te ba ko lenn lu ci ne ba ko suñu tubaay def ñëpp a ngi fi nag waaye waaw yëmale foofu kàddu yi ndax xam naa ne su ma tax moom yomb na moom lool mën naa ko tuddee ba waaye nag loolu maa ko barkeeloo ci màggal ñaan bépp aajo boo xam ne waaye indi na ko dañu defal ko tawfeex ba mel ne amiin sant baax di bir lool jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke yaram Adama Mbacke musim macha allah sëñ Bàcc kon ñu bàyyi la nga nekkal ñu fa rek ba ngoon xam naa du ñàkk ngoon de ñoom soxna Fatou Gueye danañ mën a ànd ak yow ci màggal gi ma ne xam naa ñu bàyyi la ba ngoon rek ñoom soxna Fatou Gueye xëy na bu cérémonie bi tàmbalee danañ mën a ànd ak yow ci liggéey bi waaw dégg nañ ko bu baax a baax alhamdulilah ñoo ngi koy ñaanal baax yàlla yàggal ko fi incha allah kon ci kanam rek incha allah ñoom soxna Fatou bu ñu agsee waaw danañ mën a yaatal ak yow ci cérémonie bi incha allah. baax na waaw. cérémonie bi tàmbaleegul sëñ Bàcc. déedéet cérémonie bi moo xam naa dana reer ba nekk boo moytuwul. daaw dana reeroon nag ba nekk. ak ça. programme bi changé wul. kon alhamdulilah. waaw. jërëjëf kon sëñ Bàcc nuyul ñu waa Daaru Karim gépp. waaw incha allah. ak njabootu sëñ Moustapha Massamba gépp sa sëriñ yu baax yooyu. waaw. waaw di wax nekkal nu fi rek. waaw. jërëjëf Mbaye. jërëjëf Faye. bëgg nañ lool. ndeysaan mu nekkoon Serigne Bàcc Massamba nekk fële ca màggalu Daaru Karim ga fële ca màggalu Serigne Massamba gi ñu ñaan yàlla ñu yàgg ko faa def te xalifa bi yàgg fa lool ci barke Serigne Touba Serigne Mamour Anta Sali Mbacké nga xam ni fi jamono ñi ñuy wax ak yow mooy xalifa bi Serigne Massamba yàlla na ko fi yàlla yàggal lool ci barke Serigne Touba Serigne Moussa Massamba mit suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem waaye di ñaanal Serigne Khadim Mbacké mi nga xam ne moom lañ jox léegi yàlla defal ko jàmm ci barke Serigne Touba bu ko defee 33 864 77 02 ku ko def rek danañ mën a ànd ak gaañi ci li des ci waxtu wi ndax ñu ngi ci 16h44 des na dara bu ko defee ñu jël quelques auditeurs rek waaye Serigne Mbaye li nga doon wax sànq ci ngaakaan bi am na ku may message léegi naan ma daal wax nga dëgg ndax fi ne nii jamono ji moom ku yóbbu wut ci ñaar ba ñett ginnaaw suñu yóbbulaat ñaar la ci wutoon nee na ku farlu na nga ci wut ñett ndax bàyyi sa oto benn bàyyi kër ga benn yor benn da ci am solo ndax réew mi fi ne yëngu na yëngu goog am na ci solo waaw barkalla suñu Cheikh da koy mat jiwen ngaa jël kooku waaw daa mel ne am na ko tàmbayi salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah soxna Ndey Diouf waaw sëñ Cheikh maa ngi lay siyaare tey waay alhamdulilah waaw daa mel ne xam naa soxna Ndey moom ñoo ngi koy siyaare bu baax soxna Ndey Diouf Touba Ngor waaye sëñ Mbaye di jaale bu baax tam soxna Marie Guèye woy juróom muy jigéen wi làqu démb lañ ko denc démb lañ yemale lépp ñu ngi ko jaale ci turu waa Océan FM gépp ci turu waa xidmatu Cheikhul Khadim waaye ci turu sëñ Abdoulaye Diop waaye ci turu sëñ Bakkiou Faye mi nga xam ne mooy borom liggéey bi soxna Marie nag di kenn fii ci barab bi di secrétaire u sëñ Bakkiou Faye waaye di kenn ci biir liggéeyukaay bi ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko xolu muñ te way juróom ma sunu borom xaare ko àjjana ci barke sëñ Touba di ko jaale bu baax a baax a baax waaye di jaale tam sunu wëllëre woo xam ni sëñ Pala Samb di maire Point E yàlla dogal def nañu ay jotaay ak moom maanaam toog nañu ak moom ñaar ba ñett muy murid saadix di taalibeeb Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne Cheikh Ibrahima rek la bëgg moom it mu wàcc liggéey defe naa suba sax lañ koy denc di ñaan yàlla mu xare ko àjjana ci barke Sëñ Touba boole ko ci way texe yi rek ci barke Sëñ Touba bu ko defee mbokk yi ko def 33 864 77 02 danañ mën a ànd ak yow ñu siyaare bu baax sunu mbokki chauffeur si nga xam ni ñooy ne ci tali bi dinu bàyyi xel sëñ Yuusu mi nga xam ni moo nu indi di chauffeurub taxi waaw ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm te sàmm ko bu baax waaw defal ko taxi yu bari waaw jar naa ñaanal suñu Cheikh waaw dëgg yàlla tey moonu jël si ndeysaan
indi nu ba ci barabu liggéeyukaay bi. waaw noo ngi koy ñaanal suñu borom dafal koy teg si baax sëñ Yuusu ñu ngi jaxatil maaram. mu ngoog taalibe sëñ Jiili moom sëñ Mbay jaaxal. mu ngoog. waaye nag moom waa jaaxal ñi dugg ci combat bi waa jaaxal ñi daal dañoo gis ne gars yi jël seetuñ moom ñoo sponsorisé. dañoo mer sax. ëpp naa def de. waaw dañoo mer moom waa jaaxal ñi dañoo mer gis nañ ne gars yi ginnaaw taxi yi kenn jël seetu ma. te 3 milliards ngay bëgg sonal. waaw te 3 milliards may bëgg sonal. ndeysaan. nga dama bëgg sax man garaw rajo bi yem ci télé bi yem ci télé bi ba ci kanam. ëpp naa def de sëñ Mbay. waaw moom loolu moom duñ ko nangu moom. waaw ngeen marché kon. Mohamed ak may message léegi naan ma njara yi xam na ci dara moom. maanaam sangatu njara moom yi yaa gis loo xamul dara. nee naa ko ba nga nee ma dam-dam laa pare ci sëñ bi. Seex xamul dam-dam. waaw dam-dam da xamu ko. moom naa ma dam-dam. mi ngi may message nii naan ma sangatu njara yi xam naa ci dara. moom sangatu njara yi mos na. waaw mos na foofu lay yem. defe nga ko. moom mii lii moo wax nii. waaw moom nee na lim ci mos nii daa mel ni moom kii na de moom. waaw cangatu njëriñ yi nag daa am doole ndax. nee na moo ko seede. waaw ndeysaan moom daa baax rek. waaw message baa ngi nii nee na moo ko moom seede. nag moom daa doon cangat bu am doole ndax. bokk na ci yi ñu koy mooñaale 313 alam nasra yi daa bokk ci yi ñu koy mooñaale. xaw ma lu ma fa bi tey kenn ku ne xam ne 313 alam nasra rek. moom daa bari lu man te 313 alam nasara yi ak yeneen i mbir. ak yeneen i xeeti parfum ak yeneen i sungu fa koy composé daa mel ni am na ko ne ci buum ci. déedéet xam naa kii yaat na ma waaye daa mel ni moo ma taxoon a ñëw sa kër tey de waaye xam lu ma fab bi rek ñu toog waxtaan wi rek ba. bi may ñëw sa kër moo ma yëkkati woon de. kon de tey moom jékkuwaat naa la. daa mel ni moom jékkoon tey moom da ngay ñëw rek ma batam mais la ne la taxi bi ñëw na. waaye yow daal laa bàyyi ba suba kay faaw ma fajarul la rek. den kay suba kay man la man Cheikh départ na. sëñ bi waaw bëgg mos dara balaa koor gee ñëw ndax fi ne nii xam nga koor gi moom. Cheikh départ na. faaw ma mos dara balaa koor gee ñëw ndax fi ne nii dëkk bi moom. waaw ginnaaw fan yi xaw naa yëngu tuuti faaw nga mos dara mën koo toogaale. dañ cus lëf. waaw ci koor gi. li ma la waxoon léegi nag la ko joxoon ci koor nga toogaale ko. waaw li ma la wax léegi nii. loolu de dëgg la moom. boobu càngat bi bu la gënal. déet wuy ma xaaral bu ñu paree waxtaan rek. ñaari moom mënuñoo ñëw. déet baal bu ñu paree waxtaan rek yow moom bu ñu waxtaanee danañ jubóo. ndax fi ne sëñ bàcc newu fi ne waxtaanee woo. loolu génn kilifa daa naan joxe ñaari loxo su jootal la su mil la mbaxana toogal la surtout ma ko booleel kenn. dëgg la yaakaar naa sëñ Balla bu sëw moo ñëwut. dëgg la. jox la ñaari loxo su jootal la rek moom. mboole daa bari. toogal la suuf di la mbaxana du ma ko booleel kenn. sëñ Balla bu sëw wax na dëgg. daa amat ay jagle ci sëñ bu mag bi. waaye daal Cheikh yow itam. yi nga bëgg ma boole ko. mbaadu du ma la boole kenn. keroog ñu ma toog si yëpp di samat benn naar ñëw fa. benn naar ñëw di màjjal. sëñ samat jox ko ñaari junni. naar bi pare na ko ñaan loolu sëñ bi ne ko déet ñaan kay mënatu moom. ginnaaw jox naa la. naar bi insisté sëñ bi ne ko bon indi ñaari junni naar bi jóg. wax na dëgg de. waaw sëñ bi kon indi ñaari junni ma ñaan naar bi jóg romb sëñ bi. xaalis bi kay du ko moom xaalis bi moom kenn mënta fexe ba mu jël ko moom. waaw waaye daal Cheikh yow yi nga bëgg ma boole ko. dëgg yàlla daa mel ne la ma jàppeen ci jaaro ba daa toj daa mel ni gimmiliku naa. jaaro bi di sëñ Mbay moom xam naa ni. waaw fi ne nii moom jaaro bi nag Cheikh lu baax la moom jaaro bi moom. man de saa bopp xaw ma lu. jaaro bi moom jinnee ko jël si xaw ma daal. jaaro bi moom mat naa moom jaaro bi moom des na. man kay xam naa njëriñ li ndax fi ne nii moom. waaw fan yi samay laaf ni mu tooyee. xam naa njëriñ li ndax. waaw jaaro bi moom jaaro bi ci muy dox daa bari jaaro bi dama ciy jukki sax. waaye njariñ yi dëgg bu ma ko tegal ni ko faram fàcce li muy dox mat na fukki yëf. ak sa yaakaar naa bu ma juumut bay. waaw mooy ne ci déy bi maanaam fukki yëf ak ñaar. li nga xam ne gàtt moom lay dox boo demee ci kii bi bu ñu la ko tegalee maanaam dina dox ci fukki mbir ak ñaar. ndax daanaka yi muy àndal rek yi ànd ak téere bi rek daa doon yu raar yu jafe. composant yi ñuy wax composant yooyu daa doon yu raar yu jafe yoo xam ne. macha allah. baax na moom daanaka lu yëf yi dëgër nga mos. waaw lu yëf yi dëgër nga mos. maa ngi lay gis ngay xasanab loxo loolu xanaa daam lu war a ñëw. déet man kay jaaro bi fi ne moo war a ñëw. jaaro bi kii ñëw na ba pare bàcc rek keroog ne na ma saa yéex na maa jot jaaro bi man gaa man loolu la wax keroog daal woo na ma ne am yii saa mu ne ma jaaro bi yéex naa ca jot. baax na moom kay moom baax na. jaaro bi dama la doon yar rek ndax yow lu ma la yombalal rek xam naa ne Cheikh sax mën na koo yomb gën a doy yombee may ñàdd benn.
sëñ bàcc ne ay xeeram sax moom daa garaaw moom. waaw moo tax ma ne ko naa ko wëndeel rek bu ko defee moom yooyu ñi nga xamante ne ji dañ ci yittewoo yëpp incha allah. incha allah. Cheikh dina joxe numéro bi. waaw incha allah bu ko defee rek képp koo xam ne jokkoo na ak ñun. di nga ko mën a jot xanaa kon mën na maa tàggatoo waaye. waaw incha allah. waaw bu ko defee di nuyu bokk yëpp. te di leen ziara. di leen jox seen wàccuwaay. di leen wax nag ne émission yi nag am na commercial bu bees muy ku ci bëgg ñu waxtaanee sa sëriñ wala sa maam da ngay jaar commercial woo Cheikh wala Baaj. waaw jar na ko de. ko defee ñu jox la dat. waaw. loolu ci programme bi la. comme ni ma amee ci télé bi. ñun nag am nañ suñ ligne bopp boo xam ne ci la ñuy dox suñ calendrier. waaw saa yu nekk ki ñu war a waxtaane waaye nag ku bëgg nag waxtaan ci spécial. sa maam wala nangam da ngay jaar commercial. waxtaan ak waaw commercial semaine boobu yëpp. ñu defal la ko yaakaar naa moom ak maam ju man di doon bu bokkee ci yoon yi. yaakaar naa mën naa caa xamas tuut ma ci fi defee ab gëstu. waaw defe naa ko de. su ko defee. yooyu itam am na ci liggéeyu rajo bi. ci changement yu bees yi nga xamante ne ji am na ci xidmatul xadim bi. waaw da koy jar nag. nga xam ne ni mu amee ci télé bi ku bëgg spécial plateau ñu bàyyi kii defal la. am na it ñoo xam ne. kilifa guñ bëgg ñu waxtaane ko bu rek buñ jaaree ci sëñ Cheikh wala sëñ Baaj. incha allah ko defee dinañ leen wax yoon wa nga xam ne moom la ñuy jaar. waaw. ku yàkkamtiwul nag moom incha allah sëriñ kilifa yi dajal leen yombut. waaye dinañ waxtaane ñi nga xam ne. gëstu nañ leen am ci yéen ñëpp. fii ba 2024 25 26. ba 30 incha allah rek. waaw noo gi yéen ak xidmatul xadim. jamono ji demee ba xat ban koy def benn yoon it lépp xam naa nag def benn yoon ci weer weet rek incha allah lépp xaj na ji. kon sëñ Cheikh maa ngi jox bokk yi. dig daje ëllëg ci waxtu wi incha allah. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf sëriñ Mbaye Mbacke ñang ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni moom nga du indiloon tey nga xam ni fi nga ubbee rek ci jàmmi réew mi nga xam ni kenn ku ne war na ko ñaan ndax niñ ko waxee woon ci tàmbali bi rek ñun Sénégal lañ dëkk moom lañu am kon jàmm mat nay ñaan waaye wax dëgg yàlla soxna Faat Jam mi nga xam ni moom nga nu indil ak soxna su gaawaan waxtaan ci waxtaan wu am solo wii te yaatu yàlla na la ci yàlla defal jàmm ci barke Sëñ Tuubaa bu ko defee lii nga tëjee tam muy ngaakaan yeeg sangatu njare yeeg jaaro bi ku def 77 109 19 26 77 109 19 26 bu ko defee dana mën a jokkoo ak yow lu mu ci yittewoo rek yàlla mën na koo jàppandalal ci barki Sëñ Tuubaa kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci Facebook bi itam ñoo ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal di ñi ñu doon toppit te nekk ci place yeeg marché yeeg oto yeeg yëpp rek ñoo ngi ñaan yàlla def jàmm ci réew mi te yàlla jàmmal ñëpp te yàlla defal ñëpp xéewal yu baree bari koor gi nga xam ne moom la ñu dugg si yàlla nañu yàlla defal kooru jàmm ñu mën koo woor ci jàmm ci yàlla nangul na sunu koor te defal ñu xéewal yu baree bari ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon ñoo ngi jox ñëpp dig daje incha allah suba ak jàmm danañ àndaat ak Serigne Mbaye bu ko defee buñ ñëwee mën a waxtaanaat rek soof ci li ñu waxtaanaat incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf FM 98.7. Océan FM. بالمستقبل